nuyu naa leen yéen waa jàkkaarloo gis ngeen seen yëf ni mu mel comme ni ma leen ko waxee woon émission bi fii la juddoo ci plateau bi en direct ak yéen noonu également lay màggee ci plateau bi ñu àndi si ak ñi si daan àndal ni ki aljuma bu jot ñi nga xamante ni ñoo fi wuute bokk na ci Pierre Silva déjà ñu ngi koy jaale frère am bi génn àdduna di bàyyi xel également Charles Faye mi nga xamante ni mu ngi Espagne di préparer coupe du monde bu basket ànd ak Pape Abdoulaye Der Birima également Ndiaye nekk si beneen liggéey moom également dinañu rejoindre ci beneen aljuma tey ñu toog fi ak ñi ñu fi àndaloon donc professeur mu ngi sama ndeyjoor bu mëndu nekk sama càmmoñ Papis Diaw ngi toog Serigne Saliou Gueye moom mu ngi bàyyi ko le témoin ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Bakhoum suñu doyen di formateur à l'ISIC Mactar Dabo moom également di syndicaliste ci fonction publique également di expert si domaine yu bari yoo xamante ni bu waxtaan bi di gën a avancé ngeen gën ko mën a jàpp waaye jàkkaarloo ni ngeen ko gisee ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen noonu rek lay jëme kanam noonu également lay màggee nga kon li ñuy ñaan si yéen rek mooy ngeen ñaanal ñu pour mbir yi gën a jëm kanam n'est-ce pas Papis ci wàllu woowu. waaw déjà maa ngi nuyu di nuyu ñëpp mais dama bëggoon juste ñëwaat ci émission bi jàkkaarloo bi nga xamante ni moom nga wax. dafa am ku ma wax démb ne dañ ko wax ne jàkkaarloo am na génnoon nañ ci. muy koy xaar ci beneen feneen xool gisuñu mu jaxasoo daal ba ne xaar su mu ñëwee devant ñëpp. loolu mën nga ko laaj ci ma laaj la Khalifa jàkkaarloo bi naka la loo si jublu. bon après dama lay jéem a tontu après je verrai avec le directeur des programmes parce que proposé naa ko jàkkaarloo mu nangu mais comme da nga ni ma am na ñeneen ñu ko moom am na feneen fu mu am du loolu nga ma wax léegi. xaw na jaxasoo. man bëgguma histoire man ku ma tooñ dama la yóbbu si yoon laa gëm donc bëgguma ku ma yóbbu si yoon bu ñu jógee nañ xool nan lañ koy changer Bouba n'est-ce pas. waaw merci maa ngi nuyu. nan lañ koy changer wala nan lañ si yokkee dara. maa ngi nuyu ñi fi toog ñëpp. di wax que ni bon comme émission bi doog a door la man dama toog fii comme sénégalais bu am xalaat bu ndaw bu mu mën a yokk peut-être ci débat bi. j'aimerais bien que soo may wax nga wax ma comme invité bu nekk ci émission bi buy participer ci débat bi et tout ce qui est hors l'émission après on s'en occupe mais je veux pas porter les vêtements de. en tout cas man bëgguma histoire donc bu ñu jógee kon ñu réunion. incha allah ñu waxtaan si ñu xool nan la ñuy changer wala nan la ñuy fexee rek ba jàkkaarloo am lu ñu si yokk lu ko jiitu wala loo xamante ni xëy na moom moo ci toftalu mais professeur man dafa am lu ma interpellé ci semaine bi balaa ñuy dugg ci ponk yi nga xamante ni moom la ñuy waxtaanee tey mooy loolu mu ngi xewee hôpital principal. doomu aadama boo xamante ni yóbbu na doomam. yóbbu na soxnaam. pour mu wasi nii mais ba mu demee dañu ko laaj 87 000 yoo xam ni moom la war a joxe caution amu ko mu xeex ba ñu dugal soxna si bi soxna si moomee boppam bi mu wasinee gars yi dafa mel ni ñu kidnappé bébé bi maanaam bébé bi maanaam dañu ne ko boo fayul 1 million bi maanaam lu tolloog 500 000 frais d'hospitalisation césarienne bi lu toll ay 80 et quelques mille plus crèche beeg yooyu parce que bébé bi dafa xawoon na am ay jafe-jafe ay 350 000 lan nga gisee lu mel noonu ci réewum Sénégal. ah waaw loolu de xaw na doy waar mais boo ko seetloo toujours damay faral di wax ne lii xew ci hôpital wala boog ci administration yi. très souvent dafa dumoyu ak ñun li nga xam ne suñu réew noonu la toogee ci aadam ak cosaanam parce que buuba nii mën naa koo leb xaalis mu bañ maa lebal. waaye bés bu ma feebaree te buuba seet si moom mën naa fa jaar noonu ak moom loolu li ma ciy jàngat mooy sénégalais. ak lu mu mënti doon am na ay valeurs yoo xam ne ci moom la wéeru mais malheureusement boo ñëwee ba ci structure hospitalière dafay mel ni dafa am rupture ak ñoom li ñuy dund. ni ñuy fonctionner ak suñuy valeur fondamentale. parce que boo seetloo comme ni ma la ko waxee nit dina la baal lépp ba mu des ne tëdd seet soo ko. jàngat mooy am na déficit de formation. d'abord boo xam ne am na ci personnel hospitalier bi. ne serait-ce que boo ñëwee ci hôpital ci accueil bi parce que dama yaakaar ne kay toog ci keesu banque bokkul la ka nga xam ne moom nekk ci structure accueil li ñuy wax hôpital. boo tax na fi mu nekk nii boo ko seetloo ñun valeur yi may wax fi mu nekk nii mooy valeur yërmande valeur ki nga xam ne dafa nekk jafe-jafe ñu jàppale ko. mais boo demee hôpital dafay mel ni ña fa nekk jotewuñu dara ak réew mi nga xam ne moo leen meññ. maanaam dafay mel ni daal ñoom dañoo nekk ñoo xam ne ñeneen lañ. war a def ak ñoo xam ne sénégalais moo tax loolu doy na waar waaye li ñuy jàngat mooy am na problème bi nag mooy ña fa nekk est-ce que seen nekkin méngoo na ñun ak suñuy valeur ak suñuy aada parce que nag yaakaaruma ne Sénégal fii am na benn aada benn xeet boo mën dem bu nangu nit
fii nga koy laaj xaalis mais bon débat bi mën nañ ko pousse parce que dina am ñu la xam ne am na loo xam ne il faut que as lëf ci koppar mu dugg ci keesu hôpital bi pour que bëgg a faju mën a faju waaye loolu bu mu waroo ak li nga xam ne ñun ñoo doon parce que loolu encore une fois ce n'est pas sénégalais. waaw Mactar Dabo ndax mën nañu wax kidnapping wala garantie dañ garantie bébé bi parce que bébé bi talaata lañu war a ngénte. maa ngi nuyu Sénégalais yi d'abord di nuyu tamit groupe Futur Média. di la nuyu yow mi ma invité ci débat bi ak tamit di nuyu tamit suma yeneen participants yi nekk autour de la table secteur santé suma établissement public bi may liggéey ci santé la bokk. principal hôpital principal si ñun la ñuy jëndee garab pharmacie nationale d'approvisionnement li nouvelle bi ngeen joxe nii man dama koy tënk ci d'abord insuffisance organisationnelle de l'État à mettre en place ay mécanismes yu mën a jël en charge ci ay cas sociaux ba pare communiquer ci c'est vrai que am na service pour gérer loolu. non mais communiquer ci nit ñi bu ñu nekkee dans l'urgence dans l'urgence nit ñi pour ñu jóg dem vers ces structures généralement du ñu am information bi je crois que c'est à ce niveau que la ñu war a xool ndax mu créer ay bureaux au sein des hôpitaux pour que bu amul moyen nekk na situation sociale bu doy waar mu mën a référé wu ci bureau boobu tamit ubbi procédure yi benn te doomam mbaa jabaram mbaa malade bi mu fa indi situation déplorable yi du fa am donc ci loolu laa ciy wax j'espère qu'il y a un déficit de communication il y a aussi de la part de l'État mu élargir ba pare doter suffisamment de moyens aussi ces structures parce qu'on a vu le plan Sésame ak yeneen après état bi dafa amel structures yi xaalis yoo xam ne fayu ko donc pour que ñu mun koo éviter il faudrait que Doyen Bakhoum je te vois bien ñu créer une opération commando pour libérer bébé bi ñu kidnappé bu dee noonu ko gisee. non c'est que man bokkuma ci mbër yi quoi wala gars yi am doole yi xëy na waaw loolu de moom doy na waar ndax bu fekkee ne da nga xool maa ngi di asalaamaaleykum nga jël lu mel noonu nga ne xale bi nga téye bu fekkoon ne ji du woon yëfi doomi aadama xoolal rek bu famille bi bàyyi woon foofu xale bi ñoom nañ koy def teegu foofu seen crèche ba kañ loolu mooy benn ba ca des mooy xëy na di mu ko waxee léegi ñaari mbir a ngi ci maanaam tam du ma ñëw rek song alkaati astafurlah song hôpital bi comme ça wax na ji rek liñ def jaaduwul ndax professeur wax na ko sànq ñoom it dafa am nag ay ressources yu ñuy soxla xam nga yëf yi lu jàppalante la ak bàyyente boo fekkee ne ji hôpital bi amul xaalis bu doy bu mu war a mën a fay personnel am relever plateau am lépp ak jënd ay garabam dañuy xaar ci état bi mu def ko bu fekkee ne état bi ci boppam mënu koo def am déficit bu fekkee ne déficit baa nga fa doo fay ña fay liggéey lu doy ñooñu grève buñ gréwee muy coow bu fekkee ne ñu ngay liggéey ak lu ñuy wax à minima fekk plateau bi doxul yëf yi du sotti boo fayee ko société bi ñoom amuñ xaalis duñ xam fu ñuy jaar kenn ku nekk am sax jaaxle ci biir la mu wax moo ci ne maanaam réew mi ci boppam moo toll foo xam ne liñ bëgg a yëpp du yomb la ca des nag naay dégg léeg-léeg autorité di wax ne santé ay pàcc la am na li dale case de santé poste de santé centre de santé ba hôpital léeg-léeg nag boo tëbee rek dem directement hôpital mun naa indi yenn jafe-jafe ndax it la hôpital di facturer bokkul ak li centre de facturer de centre de santé di facturer waaye ci biir loolu it ak it fa nga xam ne parce que am na centre de santé yoo xam ne boo fa demee lañ la mën a defal du bokk ñee la ñuy def nag am na lu professeur wax léegi dinaa si dellu siwaat léegi si par rapport ak accueil bi mais dama bëgg juste ñu xool ak Serigne Saliou nan nga gisee cas d'espèce bi maanaam waaw man de cas d'espèce bi ni ma gisee contrairement à ce que le professeur a dit et mes prédécesseurs man naa ne émouvoir ma parce que c'est des cas multiples ay cas yoo xam ne c'est fréquent ñu koy gis dans les hôpitaux. da nga bëgg wax ne du gulet.
non du guleet. man récemment dugg naa ci benn taxi boo xam ne le taximan m'a dit pareille chose dafa mujj ab taxi bi ci boppam parce que jabaram daf ko bàyyi hôpital te amul loo xam moom la koy fajee. taximan je vous jure ça un taximan me l'a dit donc c'est des cas yoo xam ne qui se renouvellent te ñi nga xam ne aussi ñoom ñooy def loolu je crois que jubluwuñ ci aussi ñoom kidnapping. jubluwuñ ci kidnapping parce que aussi bu fekkee ne ñoom da nga ñëw sa jabar wasin foofu. waaw nga am loo xam aussi da nga ko war a wàcc hôpital bi. je crois que ñooñu aussi ils sont dans leur bon droit. pas peut-être ni ñu ko waxee ne dañu téye xale bi mais aussi wut benn moyen boo xamante ni ñoom aussi ils vont rentrer dans leur fonds. parce que aussi hôpitaux yi dafa am loo xam ne noonu la ñuy doxee ñoom dañu am seen autonomie de gestion c'est vrai que état bi am na ay crédits yoo xam ne dañ koy alloué mais tey foo dem da ngay dégg ñu naan la dette hospitalière mais dette hospitalière li ko gën a indi loolu ci la bokk. boo demee souvent boo demee fu mel ni CTO am na benn armoire boo xam ne dafa fees del ak ay carte d'identité parce que nit ñi chaque fois dañuy ñëw ne damay joxe garantie sama carte d'identité mais bu ñu ñëwee finalement dañuy dem ba ñoom carte d'identité sax dootuñu ko nangu. parce que dañuy aussi nit ñi souvent ruse la pour ñu bañ a fay léegi nag ñoom li nga xam ne dañ ko waroo ak hôpital bi su fekkente ne joxe finalement affaire bi ci bopp kan lay dal ñoom seen bopp la ñuy dal aussi. donc ki nga xam ne da ngay dem yow di faju yi aussi am na loo def war nga ko fu mën a yóbbaale. parce que bu fekkee ne dañ ne fii lii la ñuy laaj yow nga xam ne loolu la ñuy laaj te yoruloo bu fekkee ne yow yaa fa dem aussi yow yaa njëkk a tooñ. waaw boo ko demee foo jëm. boo ko demee foo jëm waaw mais non c'est-à-dire foofu la ñu war a axer réflexion bi parce que xam nga joxoon nañ fi ay idée ci développer ay mutuelles de santé je crois que mutuelle de santé bi ñu koy wax c'est pour que cas sociaux yi nga xamante ñoo demee noonu mutuelle de santé di ko régler. professeur dafa am loo wax léegi ci accueil bi au niveau des hôpitaux. bon man day vraiment du loolu laa gis. parce que man dem naa fi vraiment hôpital Le Dantec franchement moi j'étais agréablement surpris parce que bi ma ñëwee di laajte benn structure femme bi ma ko laaj bi ma ko expliqué bon comme que man sama xel xawul neex yooyu ci ay explication ma dem bon commencé xool mais femme bi dama tourné gis femme bi di ñëw bi mu ñëwee mu ànd ak man ba ci kii bi ne ma fii laa lay wax oui moi j'étais agréablement surpris et je me disais que loolu pour man amul woon sax ci hôpitaux yi waaw c'est vrai que am na ci nekk peut-être hôpitaux yoo xam ba léegi bon waa ji am na loo xamante ni xaw na ma complexe tuuti waa ji daf ni ma waaw parce que waa ji Mbour la jógee dafa jógee Mbour bi mu jógee Mbour di wër si banlieue bi Pikine fu nekk dem na nee na bu mu demee Pikine am na ñàkk kersa gu ñu ko fa ñàkk kersa goo xamante ne nii benn doomu aadama bu mu ne askanawul si réew mi moom moo ko oo ci wet gi wax ak moom wax ju rafet ba mu ne ko ndekete man ñi nga xamante ñoom laa bokkal sax bëgguñu maa téye comme seen ñoñ mais étranger moo ñëw di wax ak man loolu laa lay wax Khalifa xam nga métier boo gis rek am na toujours ay brebis galeuses am ñoo xam toujours li nga xamante ne loolu la métier bi laaj ñoom seen wàll boobu duñ ko def même su ba ñëwee ñun si journaliste sax am na suñu biir mais man toujours ñi nga xam ne dañuy liggéey ci dans le domaine de la santé il faut que aussi nit ñi di leen comprendre il faut nit ñi di leen comprendre parce que lu ci bëri souvent dañ koy teg seen kaw alors que souvent nit ñi aussi ñoom ñoo leen di pousser même ci réaction yooyu très bien Papis waaw man li ma bëggoon wax déjà mooy da ngay ñëwaat tuuti si li Saliou wax c'est pas une nouveauté xëy na li mu nekk liir bébé moo tax mu émouvoir la mais chacun a vécu man aussi dund naa lu mel noonu yàgg xëy na koo xam ne dafa malade nekk hôpital Le Dantec à l'époque ñu ñëw di ut xaalis pour fay pour ñu mun ko libérer mais ci benn wàll bi dafa am benn problématique buy posé wu parce que nit am na fooy toll sa survie ak sa wér-gu-yaram boo tolloo xam naa doo calculer ay yenn affaire doo ko tal Papis doo si tal quoi da ngay ñëw parce que tu n'as pas les moyens sa bakkan mu ngi ci xottu gerte xëy na sax di nga def ruse joxe carte d'identité wala loo xam ne valable juste d'abord parce que li gën a priorité pour man mooy bakkan bi nga sauver ko maintenant naka la ñuy def maintenant la réflexion c'est naka la ñuy def ba sénégalais foo mënti nekk boo feebaree ak lu sa poche ndaw nga mën a faju ci loo xamante ni dafa adapté wu parce que néew ñu nga dem clinique yoo xamante ne journée 100 000 la 200 000 la mais moom ay structures yoo xamante ne dina prendre en charge ñi nga xamante ne seen doole barewul amuñu couverture médicale ñu mën a faju très bien Bouba waaw man bon li ma xalaat mooy parce que am ëmb ba war a jur doom du ñi ci jaar dafa bëri pas que ñi ëmb ñëpp dañuy nekk ci benn situation boo xam ne am na un risque certes mais c'est pas une maladie du benn nit boo xam ne dafa feebar war a faju wala dafay dee c'est pas à la limite mun naa ko sax peut-être yóbbu ci catégorie de non assistance à personne en danger
ce qui fait que soo delloo Mbour. man je vais au-delà de Mbour nga dem ci région yi gën a reculé ci Sénégal. quelque part am na benn femme bu ëmb di voilà di jël saret. Il y a plus dur que ça. Que la personne a quitté Mbour quand même pour venir à Dakar. Et quand il est venu à Dakar il est allé à l'hôpital principal. Hôpital principal képp ku nekk ci privé bi xam nga ni accès bi yombul. donc ce qui nous ramène ci question de prendre un engagement. sur le principe de prendre un engagement avec quelqu'un ñëw ne sama jabar dafay kii c'est sûr que bu leen ne woon awma xaalis avant peut-être gars yi dañu ko jël. dama la bëgg a leeral rek parcours bi parce que waa ji bi mu jógee Mbour. dafa ne dafa dem ci parce que Mbour dafa am seen bloc dafa panne mënuñu ko woon jël en charge en fait. loolu moo tax mu ñëw Pikine la même situation s'est présentée parce que dañu ko doon laaj caution 87 000 bu mu amul mu ñàkk pexe ba atterrir foofu am c'est ça la situation. waaw non man li ma la wax déggoo ma ne la. boo baasee Mbour nga dem ci benn dëkk bu nekk ginnaaw Kédougou fële. am na plus dur. je ne pense pas que mu nekk benn situation boo xam ne mënoo trouver solution peut-être à côté. bon il n'a pas essayé de trouver n'importe quelle solution non plus. parce que foofu mu jaar yooyu yëpp est-ce que la femme bi muy am doom est-ce que amoon na complication. ça c'est une question à se poser. si c'est un accouchement si c'est un accouchement naturel et normal je pense que le gars par césarienne waaw le gars en tout cas césarienne bi c'est peut-être le médecin moom moo koy déterminer pas lui en tout cas. mais li ma bëgg a wax moom mooy que il est allé quand même à un niveau boo xam ne dañuy wóor ni ça demande des moyens léegi dem ba foofu jël engagement ne fay ñu la man li laa d'accord téye bébé d'accord ma ci mais poursuivre quelqu'un pour ne pas avoir respecté ses engagements je ne peux pas condamner ça. alors balaa ñuy avancer ci yeneen ponk actualité bi leneen aussi loo xamante ni marqué nañu mooy la revue de presse njiitu réew mi daf ci yëkkati ay kaddu ne anam ya ñu koy defee benn xeetu dictature la boo xamante ni daf leen di tere liggéey baaxum doyen. oui xam nga dama wax na ji le président li mu wax moom wax na waxi tey. waaye démb du woon noonu xam nga revue de presse yi yàgg na fi. ni ñu koy doxalee nii def na fi at. ni ñu koy doxalee nii maanaam. ni mu mel nii rek nañ ci demaate après. ni mu mel nii def na fi ay at. xëy na nit ñi kay ñooy changé wala boog am ñoo xam ne ji tey lañ ci soog a dugg doon toppandoo ñeneen ñu ko doon def démb. léegi nag ña ko doon nangu démb buñ ko ŋàññee tey day am problème waaye. du tere ñi nga xam ne ñoom mooy seen métier maanaam mooy seen métier maanaam journalistes yi professionnels yi xam nañ ne revue de presse kenn du ko defee nu bëri ci ni ñu koy defee fii ci dëkk bi xam nañ ko bu yàgg jooytu nañ ko bu yàgg jàmbat nañ ko bu yàgg li ma la mun a wax mooy ba ma ko tàmbalee jàmbat ci peut-être 10 ans à peu près te fa ma ko doon jàmbate ci ab groupe bu ma bokk man ci sa bopp laa ko njëkk a jàbbate kon nga xam ne ji xam nga li ma wax. donc man revue de presse bi rek waaw. revue de presse bi na muy demee noonu. donc waaye bu fekkee ne yow da ngay def revue de presse waxaale ci loo xam ne kenn bindu ko parce que revue de presse lan lay jëriñ genre journalistique la boo xam ne pour rek jottali maanaam rajo bi wala télévision bi koy def dafay bokk rek ci diffuser message presse écrite bi. la mu cay jublu espèce soldat la mais tamit. bloc d'information la maanaam daf lay yokkal tuuti ci li xam ne moo xew mais bañ journal bi sax moom du ko arrangé moom ci waxam lim bind yëpp nga génne ko. nga gis ci kenn koo xam ne dafay yow journal ni ñu koy doxalee parce que man comme presse écrite daa nekk moom laa gën a xam. da ngeen di dajale vers 22h 23h ne bon xamoon ngeen ko ci boori ngoon mais après ba am na heure boo xam ne bu jotee ba da ngeen di boucler lii dañuy bëgg a une lii la ñu bëgg a def ci kanam. li ngeen bëgg a def ci kanam yëpp ngeen def ko ci benn nit jógee fële ne man de diw. journal sàngam am naa ci article boo xam ne man la ñuy wax ci biir dama caa xaste wala ñu xas ma ca wala yaa xam léegi jël ko nga tàllalal ma ko boo ko tàllalee tàllal loolu moo indi jafe-jafe yi loolu bu fekkee ne président loolu ko tax di wax d'accord naa ak moom tey waaye nag moom foog naa ne d'accord woon ak boppam moom démb ci boppam foog naa ne d'accord woon li mu wax tey d'accord ci woon démb waaye nag li mu wax tey mooy dëgg loolu war am Mactar noo gisee mbir yi waaw man revue de presse amoon naa ci li ma choqué lu bëri parce que d'abord su ma jëlee sur le plan économique damay naan revue de presse concurrence déloyale la pour quotidien yi nga xam ne au lieu ñuy yem rek ci présenter li ñu def à la une souvent dañuy commenter sax le contenu des journaux. mais loolu bokkul loolu revue de titre la wute nag ak revue de la presse. oui mais ñoom dañuy dem au-delà même. parce qu'on suit dans les autres télé étrangères nu ñuy defee revue de la presse mais dañuy gis ne fii il y a le folklore il y a aussi nu mu tuddati une immixtion dans les articles même di ko commenter
te aussi amoon na fi revueur de presse boo xam ne ko mun naa tudd turam sax pour ne je ne lui fais pas de. Il n'est pas là. Voilà, il n'est pas là, bon du ma tudd turam. mais dama doon naqarlu muy gan di nekk Sénégal. di tudd entre guillemets caaya kilifa. man chaque fois daf ma doon métti parce que j'ai fait beaucoup de pays africains. amuñu sañ-sañ wax loolu ci seen kilifa yi. donc su suñ kilifa ñun war nañ leen mun a wekk ba bañ a bu ñuy def revue de presse di tudd seen ay caaya seen ay nangam yooyu daf ma daan métti. à moins que journaliste bind caaya. te mais kii def tudd loolu. donc ce qui veut dire que am na dérive te dérive yooyu noonu ñun war nañ sàmm quand même loo xam ne du heurter citoyens yi à travers ma préciser rek ne doyen moom mu ngi bokk ci tribunal des pairs ñi nga xamante ni ñoom la ñoo seq CRED war a CORED war a sàmmonte ak liggéeyu taskatu xibaar yi ba mu gën a mucc ayib lan nga si xalaat Serigne Saliou. waaw man de li ma ci xalaat daanaka sorewul ak li ci grand baaxum xalaat c'est que man sax léegi damay dem ba ne revue de presse la. revue de presse. parce que finalement boo ko dégloo daf lay rebuter daf lay heurter parce que lu ci bëri man li ma gis ci li naan revue de presse lu ci bëri léegi ay règlement de compte la c'est-à-dire da ngay gis nit mu jël revue de presse xool wóor na ko ne lim ciy wax après c'est pour régler des comptes avec ou bien avec quelqu'un loolu la ciy tànn bu ko ci gisee en tout cas peut-être c'est pas tous les jours mais su ko ci gisee loolu moom daf koy mettre en exergue alors que loolu souvent day nekk loo xam sax ci article yi gën a yi gën a am mooy am importance ci biir journal bi ci la bokk revue de presse dafa am ay normes au moins il y a une hiérarchisation de l'information ci nu ñu koy defee du plus important au plus petit xool nan ngay mën a hiérarchiser information yi te loolu aussi c'est dans le dessein de pousser le lecteur c'est-à-dire ñi ngay déglu mën a dem jëndi journal bi mais su fekkente ne revue da nga koy jël man des fois damay toog sama télé guddi ay minuit may gis ay revue de presse minuit revue de presse minuit mooy lan loo xam ne yow depuis suba teel la pour que nit ñi dem ngay def revue de presse ay 10 heures ci guddi ay minuit dañu war a changer tur bi assumer ko ñu changer tur bi à ce moment là waaw non c'est-à-dire loolu non revue de presse xam nga man bu fekkente ne parce que nit ñi aussi très souvent yi ñu ciy dugal bu fekkente ne dafa am benn satire boo xam ne dañ ciy dugal c'est-à-dire loolu gis nañ ko boo demee ba fu mel ni Europe 1 mais ñooñu comme genre ay si la mu ñëw loolu la ñuy def loolu mën na wax c'est sous forme satire mais bu fekkee ne yow da ngay def revue de presse normale ba pare di ci yokk loo xam ne bokku ci wala ngay régler ay comptes biir wala ngay jël ay articles yoo xam ne ay faits divers yoo xam ne wóoru na lii waru mën a bokk ci revue de presse nga ko ci boole c'est-à-dire finalement je me dis ñiy def est-ce que ñoom réellement xam nañ lan mooy c'est-à-dire njëriñu revue de presse c'est-à-dire lan moo tax ñuy def revue de presse. doyen formateur am na lu mu si bëgg cabaxal la si bëgg a dugal li ma ko waxee moo ne ma xam nga loolu sax am na technique la boo xam ne ji dañ ko def maanaam boo xoolee bon puisque vous parlez de rajo étrangère yenn rajo yi am na benn rajo boo xam ne da ngay defal dégg à 22h suñu heure ñun peut-être ñoom 23h wala 0h ça dépend ci seen ci décalage horaire bi ci saison bi da nga dégg ñee la une de journal sangam mais la une de journal boobu ñooñu lañu wax ne ji bool seen journal ëllëg lu ngeen ciy wax ñoom ñu résumé lañu ci wax mais loolu accord la bu ñu am si diggante rajo boobu ak journal boobu mu koy defal publicité boobu pour ëllëg mais du ko jaayal journal bi yëpp maanaam jaay journal bi yëpp mooy nga taxaw wax li ma doon wax ne ji revue de presse maanaam dañ ca jublu mooy presse écrite ak rajo enfin ak audiovisuel ak presse écrite dafa am fu ñuy jàppante ci biir jàppante boobu noonu maanaam jàppalante foofu noonu boo ci joxee tuuti ne kii journal sangam moo ko wax journal sangam moo wax li dina tax nit ñi yokkal nga leen information ci liñ nar a xam ëllëg waaye nag doo jël journal yi jàmbur jaay ko li ma doon wax ne nit ñi dañuy dajee benn waxtu ci guddi gi ne ba ëllëg lii lañ bëgg a def ci xët bi maanaam page bu njëkk bi lañ bëgg a def ñoom ñu tànn seen affaire beneen ne kon ñun suñu journal lii lañ koy jaayee parce que journal uni journal mu ngi mel ni vitrine boo taxawee ci buntu magasin bi nga gis ne boo man dàll bi neex na ma dàll bi neex na ma lii bi neex na nga dugg ci biir jënd loolu lañ koy doyee mais yow nag léegi nga nekk ci biti ba pare nan leen dàll bee naa nga waxee am na ko noo koy waxee mu jigi waa ji dootul jënd journal bi donc même nga di ko def à minuit à 1h pas de problème mais bu ca sori waxal ne suba de lii moo am suba li moo am. très bien comprendre li mu wax c'est-à-dire
non comme par exemple soo xoolee comme par exemple RFI li ñuy def avec la une du monde. Voilà. c'est-à-dire loolu guddi. mais c'est mais loolu c'est pour mais man li may wax c'est-à-dire non loo xamante ne nii revue de presse bu suba bi. waaw loolu ci baaxul man kay amul wéran sax moom loolu waru ko def. très bien alors kenn waru ko def. très bien waaw man dama bëggoon wax déjà que revue de presse je parle sous le contrôle du doyen enseignant genre journalistique la. comme nga ne un reportage dans une édition d'information wala entretien wala invité. benn aspect bu ñu war a tenir en compte c'est vrai que les gens en font trop parfois. mais parallèlement am na aussi des gens ñu def la RP mais dans les règles de l'art. xam nga dañu nekk ci benn paysage médiatique boo xamante ni lu nekk am na ci lu baax am na lu ci bon maintenant ñaari affaire moo mën a am soit ñu ay moyens de censure parce que ça ne convient pas aux gens de censure wala ñu bàyyi revue bi dem à sa façon ñi nga xamante ne di wax ne nii la ñuy defee du président de la République moo naan nii la ñuy defee revue de presse. d'accord non ça non il a xam nga président tamit c'est le premier sénégalais. président am na droit joxe avis am si loo xamante ni daf ko gëm dafa yaakaar ne xëy na loolu mooy njëriñu ñëpp parce que nekku fii pour boppam moom kese loolu dañ koy teg à côté mais dafa am loo xamante ne moom mag ñun ñëpp c'est des institutions en fait c'est des acquis c'est un genre journalistique boo xamante ni boo ko bëggee génne mën na génne par exemple reportage parce que c'est un genre journalistique également li ci am solo grand yi wax nañu sànq affaire rajo yi nga xamante ni dañuy annoncer la une pour vendre le journal mais xam nga am na aussi leneen lu koy renforcer pour ne la radio annonce la télé montre la presse écrite démontre. explique mais démonstration RP par exemple ce que les gens oublient parfois je pense tu vas me corriger si je me trompe xanaa xamoo benn sujet à la une mën na nekk l'objet d'une revue de presse benn sujet. tout à fait. nga développé ko nit ñi jël si toute la quintessence xam ne c'est la quintessence de la presse du jour au quotidien maintenant si Khalifa Diakhaté choisi di def loo xamante ne dëppawul ak li nga xamante ne loolu lañ ko nit ñi xamee mais loolu yeneen mesure lañ war a jël lu ko accompagner mais revue de presse moom bu ko censurer wala dara ça veut dire simplement que y a des gens qui le font normalement tu l'écoutes avec plaisir mu épouser les normes professionnelles et puis bon buuba toogul taxawul. waaw parce que man je ne suis pas trop d'accord. ci li ñuy wax. pour man détail la. pourquoi ma ne détail la mooy si mënuñu commencer président de la République vraiment di dugg trop si détail. gars yi si dugal de. waaw non ñoo ko indi pour mu installer seen. waaw mais non waaw mais bon man li may wax xam nga yéen ay journalistes ngeen. bon peut-être seen monde la quoi mais man li may wax moom mooy. organe bu ne ak sa ligne éditoriale. Il y a des organes peut-être qui versent un peu si sensationnel bi vraiment que seen style de traiter l'information peut-être dafa ute mais aussi il faut que les gens ñu comprendre que nit bi aussi war na am liberté mu traiter mu def revue de presse am ak humour parce que non parce que li doyen wax sànq c'est-à-dire que aujourd'hui président de la République mooy appuyer sur bouton bi mais peut-être qu'il y a 3 ans appuyé parce que arrangé wu ko parce que boo seetee genre commentaire yooyu c'est parce que le président fu mu nekk nii nekkatul ci opposition moom moo nekk ci pouvoir donc c'est beaucoup plus ci détriment am lay nekk il faut aussi nga xool position de intérêt parce que aujourd'hui bu ñuy taper c'est peut-être vers lui qu'on tape mais il y a 3 ans peut-être que quand on tapait sur Abdoulaye Wade waxul woon ni revue de presse bi daf je pense que honnêtement dañu nekk ci dëkku yoon bu am justice nit bi bu nekkee dafay wax ci télé bi wala muy wax ci rajo wala muy bind ci journal bi su la waxee loo xam ne offensé na la am nga yoon pour jaar mais comment il doit traiter information bi je pense que la liberté des gens doit être laisse-moi juste relever que on n'a pas demandé waxuñu président kay installer tribunal bi déedéet dañ ko ne kay fekkee xam nga kay fekkee bokkul ak kay def ko de boo bëggee ma wax la loo xam ne sax xëy na jarul ma di wax public mais naa ko wax leeralal léegi même pour loolu sax dañ toog yaa dañ ci wax weerante ci maanaam ci biir affaire bi waxtaan ci buñ ne boo nañ ko def ak nañ ko buñ ko def donc moom dañ ko ne kaay seetaan président kaay seetaan rek lañ ko wax dañuy wax ne gan gu wéyu béy la xëy na moom la mais nag c'est que c'est pas n'importe quel gan non c'est que c'est pas n'importe quel mais gan gu yéeyu béy la ñun dañ ko ne kaay seetaan kaay seede ñu mu ñëw seede ñu
ah daax ganaar waxaale soxla dama def yëf yi dikk daal di yéegu béy rek. très bien professeur jooju sa xalaat ñu fàttali rek ne mbokk yi ni ma leen ko waxee donc jàkkaarloo seen jàkkaarloo la Papis mooy sànni xees tur bi dinañ ko xoolaat après nu ñuy fexe ba indi ci saafara donc hashtag non Bouba non bu ñu jógee fii sa casquette de simple citoyen sénégalais am na sa casquette de directeur bu lay xaar fële après nañ si wax man proposé naa la jàkkaarloo d'accord nga kay mën na am problème am naa droit xoolaat ko balaa ñu ma yóbbu si yoon parce que man bu ma tooñ ñu yóbbu la si yoon donc bëgguma ko ma yóbbu si yoon du ma tooñ bindi buñ bokk dans tous les cas parenthèse la mais avant ni am yoo xam nga ne man voilà mu nga ma ko waxee émettre naa la ay réserve waaw man li ma bëggoon a def rek professeur li ma bëggoon a def rek mooy fàttali ne comme yéen ñi ñuy seetaan jàkkaarloo seen yëf la mën ngeen dem ci hashtag bii di affiché léegi nii pour joxe aussi seen xalaat ci waxtaan wi ndax si ngeen bokk professeur léegi loo xalaat ci revue de presse bi ak li ci président de la République waaw li ci président de la République wax bon am na li bu wax dëgg la xëy na position bi ngay féetee ci pouvoir bi dina déterminer sa point de vue mais damaa yaakaar ne bu ko waxee wax dëgg yàlla genre bés ci bouton bi la comme ni ko waxee maanaam alerte parce que wax dëgg yàlla man du ma technicien de l'information du ma journaliste mais booy déglu vraiment mën nga sentir benn dérive boo xam ne am na ci parce que mos naa la fi wax ne man li ci sama problème bu may déglu xëy na man maa nekk prof cuune lool mais du ma mën a def différence ak li relevé de l'information pure maanaam lii mooy information bi ak li nga wax xam ne waa ji moo ko ci defal ba finalement day poser problème parce que quand même bu ñu leen ne revue de presse comme ni ñu la ko waxee da ngay jël man revue de presse expérience ba ma ci am booba xam naa sax yow tout temps nga lool muy mel ni de grande voix comme ñoom Gabriel Jacobs comme ñoom Martin Faye c'est monstre sacré de la presse man ñooñu ñoo ma nampal ci en matière de revue de presse donc boo fàttalee ko cette race là de journalistes nga fekkee ko donte booba tout temps là mais ñun à l'époque religion la woon pour nga déglu Gabriel Jacques Gomis religion la woon pour nga déglu tur yee xaw a réer sama kii nii moom xam na ñi may wax à peu près mais ñooñu bu ñu xawee nampal intellectuellement entre guillemets bu ma toogee gis fi mu nekk nii nga baal ma dara newul ci jaaykatu géej ab jaaykatu géej bu bàyyi fële ay géejam ñoo journal yi taxaw di wax lu ko neex dootoo xamante simb la dootoo xamante cinéma la dootoo xamante lan la man boo mayee tuuti rek benn détail may waxal ko xam nga revue bi pour mu neex sax da ngay jël benn ne boo ñetti journaux wala ñeent bu ñu waxee benn affaire nga jël kii maanaam bu fekkee wax ma ci titre bi mais maanaam bu fekkee da ngay def revue du contenu nga jël ci kii li mu wax ne kii de nii la ko waxee waaye kee nee la ko gisee kii waxee ko ne kee expliqué ne en fait question ci bi réponse ci bële maanaam ni ñu koy joxlante ñoom ñaar li ci ne contradiction li ci ne complémentarité loolu la loolu boo ko defee en 5-10 minutes c'est réglé dina am lu mu lay waxoon dina indi intérêt am na ma posé problème si li bëgg a wax léegi ñu bàyyi professeur mais ça c'est sur les papiers de fond waaw il faut que mu leer c'est sur les papiers de fond maanaam papier boo xam ne ji ñii dañuy def commentaire wala ñu def chronique ci benn sujet loolu moom mooy contradiction yi mais sinon bu loolu évidemment mën a fi mais man Khalifa dama bëgg wax si li mu wax xam nga dafa wax papier de fond c'est vrai mais les gens qui font la revue mais ñoom dañuy xool li nga xamante ni moo gën a people sensationnel li nit ñi di gën a mais loolu la ñuy jël jaay ko professeur wax na léegi bu mu nekkee tout le temps xale ñu ngi doon admirer mais contrairement à ce que les gens pensent mais revue de presse bi am na ñoo xamante ne dañuy cote ñi koy def waaw donc question parfois am na benn aspect nekk ak ci li nga époque bi nga kon mooy nekk critère u dëgg moom ñu nekk fii mais parce que bu fekkee Martin Faye par exemple le problème la muy posé mooy lan mooy rôle journaliste bi est-ce que journaliste daf fi nekk rek pour alors ñu tàcc ko à tout vent te mu xam ne mu ngi trahir liggéeyam waaw wala est-ce que dafa war a wàccoog liggéeyam ci anam mi gëne parce que am na ñoo xam ne dañuy naan ay vedette lañ fi mu nekk nii man ça me fait marrer mais vedette boo xam ne yow ci lan la ak ñan ñoo la def vedette ñi nga xam ne amuñ benn niveau intellectuel bi amuñ benn capacité d'analyse critique bi ñoom la leen sim baag tawa baag sabar ba finalement ana information bi ana professionnalisme ba beneen aspect bi mooy am nga wax ngeen fii kuréel bu tudd correct defe naa ñoom seen rôle de censure la mais j'ai l'impression que correct parole de censure non parole de censure non du seera maanaam li ñu wax mooy tribunal la boo xam ne da correct moom di ñoom 14 personnes lañ mooy conseil pour le respect pour l'observation des règles de déontologie ñoom fukk lañ ak ñeent tribunal bi fukk lañ fukk yi lan lañ ci jublu mooy juróom-ñaar bu àtte amee juróom-ñaar ñooy àtte waaye comme juróom-ñaar yooyu buñ ne baaxum mi kat sud la bokk te ñu ngi war a àtte sud bu ci baaxum bokkee dafay far bu boobaa baaxum du ñëw dañu jël keneen nekk muy juróom-ñaar donc loolu mooy seen liggéey la ci defal na mooy ñoom seen yoon nekkul ci la nga xalaat ak la nga xalaatul seen yoon nekkul ci lii mooy sa ligne xam nga luy seen yoon mooy ab citoyen
mooy am lu ko naqaree fee lu ñu bind ci moom mu ne lii de rafetul ci suma der lii def may léegi au lieu que muy dem tribunal bële moom président Macky Sall def ne moom dañ tribunal bi moo ko gënal tànn na ko tey bàyyi bële ndokk dafay noppal ñëpp nu mu leen di noppale mooy ki nga xam ne lu am na lu ko naqari au lieu que muy dem di fay avocat au lieu que muy dem di feneen bu ñëwee fii ñii nii oo seen naataago ne ko lii kat ñun gëstu nañ ko yow yaa tooñ kii siiwal ko benn citoyen bi dina ci xolam dina ci sedd parce que dégg nañu siiwal ko taaloo ko boo demee fële tribunal bi mën na faa gaje naam waaye balaa muy gaje yaram moom dina ci tàggalool parce que dina fay xaalis dina def transport fii nii doo leen fay dara amul ay ndaan am na ay ndaan dama koy wax loo xar ba ñu wax waxi citoyen ba pare fii doo fay dara boo ñëwee kenn du la ne fayal nangam yow fa nga toll bind nga sa lettre yónnee ne journal sangam day rajo sangam wala télévision sangam wax ne lii de yàlla sama dara na fay ci correct loolu bu paree bu ñu ko defee ba noppi ñooy la sa yëf ngi nii am léegi amul fay tribunal bi seen bopp kenn joxu leen ñaar dërëm gis naa fi ay ñeneen ñoo xam ne dañu foog ne état bi joxuñu 10 francs nee naa leen très bien c'est pas des salariés kenn fayu leen seen liggéey bopp la ñu ko ne di ko def ci très bien léegi ñu bàyyi professeur Magalé après Bouba mu ñëw suñu préoccupation li ma si bëggoon yokk mooy man mon problème il reste entier président warul dugg ci trop de détails parce que cette liberté d'expression cette façon de traiter l'information que nga bëgg ko ak nga bañ ko parce que aussi li professeur wax sax sànq d'accord uma soo seetee nit ñi c'est des yooyu c'est ay sociétés yu privées lañu qui sont là quand même pour gagner de l'argent et si c'est des revues de presse yoo xam ne ñoo gën a marché ça veut dire que quelque part li ma bëgg a wax moom mooy que comme yoon am na pour man tant que par exemple day caayee politicien bi dara ne aussi parce que il faut ñu quand même comprendre ban angle la ko waxee mais on n'est pas là pour parce que ay nit lañu nit mën na am humour il faut mu am ci mën na wax caaye président caaye dara c'est pas loolu ma nekkoon sama préoccupation pardon bu boobaa ñu leeral rek ne bu boobaa beneen genre le plus satirique qu'autre chose c'est le genre satirique genre satirique dafa am voilà waaw ñoom boo déggee ñoom ci xibaar lañ koy tënk ñoom bu leen wax xamante ne yow dina la reetaan mais en même temps nañu information wax ci lan na waaw dañuy def revue de presse par exemple à 7 heures wala à 8 heures dafa am c'est-à-dire il faut que aussi nit ñi di ko def dans les règles de l'art c'est pas parce que aussi le culte de l'argent ne doit pas aussi pousser les gens quand même à déprécier la profession rapidement de parce que il faut ñu toog man li Bouba wax dëgg la rafetul trop un chef d'État immiscé wu ci liberté de la presse xëy na aussi keneen mënoon na ko wax à sa place mais camp bi mu bokk tey c'est vrai mooy cible ñëpp xëy na li mu nekk cible ñëpp tamit arrangé wu ko ñu koy attaquer par rapport à des insuffisances yoo xam ne gouvernement am daf ko wone ci secteur yi ñu war a doxal mais dama gis li may dellu si waat moo di dérive yi ci am waaw mooy dérive yooyu lu am la te dérive yooyu war nañ ko jéem a éviter parce que ñun Sénégal amuñu pétrole li ñu àdduna di nawee mooy la qualité de nos ressources humaines te presse bi vitrine ci Sénégal bu ñu demee ba ñuy def revue de presse ñooy vedette ñoom la ñuy gis comme état ñi am talent par rapport ak journalistes yi nga xam ne ñooy les écoles bind article yi te journalistes yu bëri dañuy génn kenn xamu leen mais entre guillemets ñi ko gis na ko yow vous êtes une école vivante mais ci may wax nii bu dajeeg moom boo ko rek mën la ma ko lijjanti bu booy moom xam naa bu booy maanaam moom commerçant la affaire yi moom businessman mais dama wax na ji gis nga la presse dafa mel ni xam nga pharmacie exemple boobu lay jox pharmacie dañuy jaay mais pharmacie duñ jaay n'importe quoi même médicament yi ñu jaay duñ ko jaay à n'importe qui da ngay indi sa ordonnance mu méngoo ak lii ñu soxla ko jaay produit boo fekk nga ne ko jaay ma lii mooy la an sa ordonnance yoroo ko duma la ko jaay loolu lan la éthique la dëgg moom lañ bëgg a doxal ci lépp bu ko defee damay jaay rek bu fekkoon ne jaay rek la kon journée yi kenn ku nekk nga def la neex rajo yi kenn ku nekk nga def la neex fa mu gën a xumbe fa mu gën a neexee nga jaay ko mais mënta am
démocratie dafay laaj formation du citoyen. formation du citoyen mooy ngay yokk xel mi. très bien gën ko yee. moo gën a xam gouvernance gën a mën a surveiller état bi gën a mën a def alerte gën a mën a casse. mais casse positivement. casse pour mu avancer. très bien d'accord mag bo mais li muy wax dafay poser dilemme bi presse Sénégal nekk. parce que boo deful doo am xaalis. doo fay doo fonctionner. à part que boo defee loola. mais boo defee loola ce qu'il faut savoir. c'est que am na tey ñoo xam ba léegi. ils font la revue de presse normale. nit ñi dañ leen di suivre te fa laa jëm moo tax am na groupe de presse yooyu alternative boobu la ñu nekk dañuy xam ne lii duñ ko defee nii mais defee noonu ça va nous faire rentrer de l'argent ñu ne nañ ko defee bu dee dafa dem ba egg ci président de la République. ça Ibrahima Bakhoum am ngeen liggéey au niveau du CORED am ngeen beneen ponk boo xam ni xëy na xaw ma kan la posé le problème mais man posé na ma problème. mooy tey jii Macky le président de la République a également dénoncé na également wax sa xalaat wala léegi. wax sa xalaat buñ ñu wax seen xalaat. kon moom fan lay déggee li xew si terrain bi. gis nga même boobu wax nañ ko fii. gis nga même wax sa xalaat yi. c'est ça mais c'est ça. mais wax naa la fii keroog ne la wax sa xalaat problème la. pourquoi problème la parce que ni ko doyen Bakhoum waxee léegi. dégg-dégg bi ci askan wi am mooy lan. mooy lu ma neex wax bu ma neexee saaga. mais parce que citoyen boobu dañ ko war a former. gis nga on n'est pas citoyen on le devra da nga koy jàng dañ lay tàggal nga xam lan mooy démocratie lan mooy sa cër mais bu dee xamoo ko. da ngay yaakaar ne war a bindee rajo rek. mais waxul la neex deful la neex lu ñu war a dindi on est d'accord. kenn du ko addi mais sondage. gis nga wax sa xalaat bi léegi yaatu na gis nga internet. kenn ndax koo xalaat wax na te ñooñu dañuy nëbbu di wax seen leen neex eewante seen affaire. li benn waaye di wax na ji internet. mooy li nga xam ne ji ci français la quoi la socialisation du mensonge de la manipulation et de l'outrage mooy internet léegi ba xaral xam nga affaire bi lan la wax sa xalaat bi gis nga ci projet de code de la presse bii xalaatoon nañ ci ne léegi duñ mën a def ba organiser ko ñu ne nañ ut retardateur pour tous les studios maanaam retardateur bi lan la mooy yow bu fekkee ne yaa ngi nekk ca biti di wax journaliste bi nekk ci kii bi wala animateur bi dina la dégg yow pendant 5 secondes avant public bi day dégg boo commencé wax foo xam ne doon ñu dagg ko donc proposé woon nañ loolu ci biir fa discussion ba fa nekkoon il y a 3 ans ñi naan non nañ def ay 5 secondes ñi naan ay 30 secondes et cetera loolu yëpp lañ jubloon mooy nañ ko fexe ba nga xam ne yow mi nga xam ne yaa ne ci studio c'est ta responsabilité waa ji bu commencé wax ba nar a wàcc yoon nga dagg ko balaa koy public bi dégg waaye léegi man foofu laa d'accord ak presse bi xam nga lu tax booy déglu wax sa xalaat yi Sénégal mais da ngay gis benn rajo buy def wax sa xalaat óor na ni c'est les mêmes personnes qui appellent tous les jours c'est-à-dire au lieu bu benn nit di def carte kii parti politique da ngay ut ay ñoo xam ne dañuy nekk ci wala lu yàgg gis waaw mais maa ko gis déglu ma rek damay nekk si damay nekk si oto bi di déglu waa ji woote am na ci ñu bëri ñoo xam ne seen tur yi dem naa day am benn waajoo xam ne kooku il ne s'occupe que de ça dañ koy jox budget bu amee benn débat pour que affaire bi nekk ci beneen tendance bu kii waxee que le doon donc bu ma dee animateur rajo may def benn émission wax sa xalaat soo ma oowee 2 fois 3 fois 4 fois ci semaine bi pour me crédibiliser sama wax sa xalaat il faut quand même may trier pour ne pas que affaire bi nekk un truc de propagande et c'est pour moi c'est ça là où se pose effectivement mais bu boobaa tamit li lay opposé mooy bon yow foo mën a teg ne ji sénégalais bii moom jël na xaalisam dugg sa serveur. fay ci ba pare nga nekk dootoo wax. xam nañ ko ak ñu koo xam xamante nañ rek bu xam ne waa ngay woote ne ko. non buuba di nga xam waa ji maanaam di nga xam ne kii diw la. mais amoo droit waaye diw jël fay sa serveur. def fi 1 minute 2 minutes yoo xam ne da nga ko facturé. ba pare nga ne ah non comme yow la diw la yow parce que serveur bi. waxtu bi ngay nekk ci biir serveur bi. kee du la dégg gum xamagul kan la. waxtu bi mu lay xam ne yow la. fekk na fay na xaalisam. nga ne ko doo fi wax. kon est-ce que président kon dafa nand ne politiciens yi dañuy jaar suuf di fay nit pour ñu est-ce que ñoom xam nga bu dee li bi mu wax am na. ma ne est-ce que ñoom tous les partis politiques c'est-à-dire wax sa xalaat. waaw ñun en tant que observateur non professionnel des médias dañu gis ne. wax sa xalaat dafa nekk produit bu normal pour une certaine presse. comme par exemple boo xoolee à part la RTS nga xam ne day jël événement gouvernement bi di ko wàccal citoyens yi mais
mu am beneen presse comme TFM ak yeneen nga xam ne préoccupation population bi la ñuy jël pour yeggee ko décideurs yi donc wax sa xalaat pour organes yooyu si suma gis-gis dafa normal que mu c'est-à-dire politique boobu nga xam ne politique de collecte des préoccupations de la base pour autorités yi mun na xam ne lii la suma askan di méttitlu donc mais il faudrait que nit ñi maintenant buñ ko pervertir perversion boobu mooy li Bouba di wax c'est-à-dire que des partis politiques en profitent pour am une tribune boo xam ne je veux bien que ngeen wax ma loolu. yéen firnde ngeen fi mais peut-être que comme doyen Bakhoum waxee le problème mooy pour nga légiférer ci à la matière dina xaw a doy waar parce que mënoo am benn base pour nekkat di woote parti kay lay waxal kee c'est son droit le plus élémentaire mais problème mooy il faut ñu discipliner ko nag professeur ba dama bëggoon ñu ñëwaat d'abord ci historique wax sa xalaat xam nga wax sa xalaat au Sénégal ça ne date pas de 20 ans parce que rajo privé yi avant RTS moo fi nekkoon rajo privé bi ñu ñëwee ay Sud ay Walfadjri foofu la affaire bi amee ampleur si la un citoyen quelconque buy jaay batañsa au marché xam na ne aujourd'hui mën na wax ay millions de nit déglu ko surtout njiit yi dégg ko écoute-moi dama ñëw si historique bi déjà avant RTS sañoo taxaw en fait di nga jël sax parce que amu fa maintenant le citoyen s'est retrouvé dans les radios privées mu xam ne sénégalais la mun na toog ne yow professeur li ngay def jaaduwul en tant que sénégalais dara du ko ci fekk ñuy évoluer ba gars yi xam ne c'est un moyen de communication extraordinairement puissant politiciens yi ñëw dugg ci biir baax maintenant mieux que ça pour revenir si kaawu Macky Sall le président mais Macky Sall wax sa xalaat beesul si moom quand même il a été premier ministre il a été président de l'Assemblée ba dee wax sa xalaat muy am très bien il s'est lancé dans la politique ba mu nekk président maintenant li ñu mën a wax mooy ñu xool comment contrôler wax sa xalaat mais forme de sondage live yi rek et puis arrêter wax sa xalaat sax c'est reculade la parce que c'est des Mame Less Camara da doon wax bu ñuy gën a commencé Mame Less Camara di wax ne entre guillemets am na Sénégalais yoo xam ne sax dañuy mel ni koy jëfaru parce que à l'époque wax ci rajo prestige la du ku nekk mën a wax ci rajo donc c'est un acquis boo xam ne dañ koy conserver léegi xool consolider ko xool ni ñu koy réguler pour que ñëpp même si même à un niveau vraiment nationaliste Khalifa c'est là où je suis pas d'accord avec le président de la République foo d'accordul ci li mu wax ci wax sa xalaat yi je crois que on a un peuple vraiment mature boo xamante ni ñoom mën nañ exprimer wu c'est-à-dire librement ci rajo yi. day xam sax fii affaire yi toll. mais te pourtant li nit ñuy wax. ñi nga xam ne ñoom ñooy def émission yi boo leen déggee très souvent quelque part comme Ndiaye Diop bu daan commencé. danaan na gàtt te tegu ci ay teggin. waaw ñoom ba léegi loolu dañ koy wax. donc pour dire que ñii même ñi nga xam ne ñooy def ñoo koy organiser. ñoom ñu ngi bàyyi xel ci. kaddu gi c'est-à-dire ni ñu war a mën a sàmm comment dire woddee kaddu gi. donc nag léegi. su fekkente ne citoyen bi moom loolu la am. c'est-à-dire médium boobu rek la mën a am pour mën a wax xalaatam nañ ko bàyyi mu wax xalaatam léegi dérive mënul ñàkk mais boo xoolee presque sur 100 émissions ñaata dérive nga ciy am ak li booba di wax léegi ne dafa am ñoo xam dañu noyeetu léegi rajo yi di ci wax mais loolu c'est nous sommes en démocratie ñooñu mënoo leen cee génne parce que ñu aussi bu ñu même dañuy organiser aussi c'est-à-dire mënoo taxaw sa rajo nga ne yéen du ngeen ci wax loolu soriwul propagande achat de conscience waaw mais attention mais aussi kenn mën leen ko tere xam nga am na ci yenn genre wax sa xalaat yoo xam par exemple comme ni ko waa RFI ni ñu koy organiser moi je me dis que finalement foofu sax du wax sa xalaat parce que les gens ne sont pas très libres ñooñu dañuy xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen woo ba pare dañuy te bien avant dañuy waxtaan ak yow ci li nga war a wax ba pare mais fii les gens s'expriment librement na nga bàyyi ñu man li ma bëggoon attirer seen attention rek y a une différence xam nga booy wootee wax sa xalaat jël sa 1000 francs boo yore sa poche yow kenn en tant que citoyen pour wax sa xalaat kese c'est pas la même chose que une personne qui a quand même un budget xam nga ñuy woote ci serveurs yi am na suñu boo xam ne soit ñu tegal la way bu la neex wala nga gagné xaalis xam nga loolu il t'incite à appeler à prendre ton argent et appeler aujourd'hui pour donner ton avis c'est pas évident que tout le monde soit dans les dispositions woote parce que tu es un citoyen averti et tout ça donc il faut faire la part des choses très bien léegi dañu marqué benn pause pub très rapidement dellu soir si waxtaan bi ci ni mu gën a gaawee waa jàkkaarloo am nañ suñu premier cas bu Ebola ci Sénégal source officielle ministre bi leeral na ko ñu ngi ko internet ci hôpital bu Fann
jamono jii ci lan lañ war a gën a insister Papis Diaw ci sa xalaat. en fait dama bëggoon d'abord wax ne dañuy ñaan yàlla. affaire bi yam fii. ba pare au départ ñuy encourager gouvernement bu Sénégal. sincèrement ci cas bi je crois que ñu ngi def vraiment ay efforts yu am solo mais fu ñu toll nii dañ nekk ci moment de guerre parce que Ebola il faut ñu guerre contre moom. te je crois que nit booy guerre il te faut des moyens parce que prévention yi ñu gis nañ ko gis nañu alerte bi gis nañ taxawaay bi gis nañ solidarité sous-régionale bi nga xamante ni am na. mais ñun dañu am ay institutions yoo xamante ne ñoo tënk suñu sous-région parce que aujourd'hui on parle de l'Afrique de l'Ouest mu ngi ci wax ay UEMOA ay CEDEAO ñoom ñoo tënk li nga xamante ni ñoom ñoo ñu àndal ma bëgg fàttali rek soo ma ko mayee ñi nga xamante ni mbir mi soxal na leen dëkk yi parce que les membres sont au nombre de 15 muy fukk ak juróom pour bañ a fàtte ke dama ko bind Libéria, Mali, Nigéria, Niger, Sénégal, Togo, Bénin, Burkina Faso, Cap-Vert, Côte d'Ivoire, Gambie, Ghana, Guinée-Bissau ñooñu ñoom ñooy espace CEDEAO bi ma xalaat ne actuellement fu ñu toll nii bu ñu wax ay prévention ay alerte ak yëpp am na support bu am solo muy les médias gaañi bu ñuy toog di nelaw am naa ci information bu récente léegi que am na benn sommet en urgence sommet urgent bu ñuy amal mercredi à Accra. Sur la question de l'Ebola. Ah, il est temps. waaw am nañ ko c'est déjà décidé chef d'État yi dañu fa réunir mercredi pour amal loolu mais dama bëggoon ñu créer si wàllu propagande xam nga propagande dafa am lu positif mais et toutes les guerres du monde boo xoolee propagande da ko accompagner nañu jël xaalis lu muy njëriñ pour faj ay soxla nañu jàppale état yi solidarité financière d'abord man lay wax je vais également convoquer la Banque africaine de développement BAD Afrique lay liggéeyal Afrique am na problème ñoom CEDEAO ñoom UEMOA dañuy xool très souvent dañuy tardé léegi man li may proposer en plus de cela ñu génnee koppar yu bari jàppale état yi ñu def ko relais par les médias ñu def s'il le faut sax ay émissions ciblées une programmation une communication spécifiquement consacrée contre la maladie médias africains yi nga xamante ne ñoo concerné parce que c'est tout l'espace finalement ñu jox leen ay ndimbal yu mat ñu ànd ci liggéey bi ñuy jënd ay li nga xamante mooy moyens yi li ñu war a jumtuwaay yi ñu war a xeexee wala protéger woo mais aussi communication bi sensibilisation bi médias yi ñoo ko mën def ñu xool un peu nu ñu rapproché ak médias yi génnee koppar yi y a des sous pour ça et puis mu nekk un combat sous-régional. Ibrahima Bakhoum man li Papis wax nii dafa ma fàttali jamonoy grippe aviaire ak yenn yoo xam ni xew na tugal ni Union européenne di jógee dugal si loxoom xanaa ñun suñuy union yu bari yi xanaa ñoom sa dëgg-dëgg am na benn waay boo xam bu yàgg benn sommet OUA moom mosoo fekk fële Addis Abeba waa ñuy wax dañ ñun dañuy créer ay organisation juste pour des secrétariats budgétivores koy dee la ci gàttal mooy ne dañuy créer ay fonctionnaires yu bees leen fay xaalis waaye amul njëriñ bon mënu ma wax loolu ci CEDEAO bi quand même am na boor boo xam ne UEMOA nag bon loolu benn bu ne am na loo mën mais gis nga même pour xaalis bi ngay wax nii bon OMS nee na dina jàppale OMS amul xaalis ci boppam dafay jël fii dugal donc yooyu mun na am ndimbal boobu mun na am léegi xam nga yaa ngi convoqué CEDEAO ne bon maanaam réew yi nga xam ne ñoo féetee sowu jant comme ni leen di woowee ci wàllu ci Afrique waaye problème bi mooy réew yooyu dafa am du ñu sartoo seen diggante circulation des personnes et des biens waaye bul fàtte na suñu biir circulation des personnes et des biens ñu ngi tëjante ay frontières léegi nag kii nga xam ne da nga nekk féetal sa feebar o doon noonu bu ma jegee féetal sa feebar boo pare nga ne ko mais ëllëg nañ ko bokk ko pour bañ mu law la rek c'est bien moo baax pour bañ mu law ndax dañu wax na ji nag su ma boppam ma la gën a du bañ naa la te it état bi état yi kenn ku ne da nga am responsabilité aar sa réew aar sa population réew il n'y a rien à dire là-dessus loolu moo jaadu léegi nag pour moom stratégie régionale bi wax parce que noonu stratégie régionale la ko mën de communication nga bëgg ñooñu ñëpp génnee ndoor xaalis bu ko defee kenn def la naan déet xaaral mën naa aar suma waa réew ba pare parce que bu ma génnee xaalis bu bëri Sénégal am nañu ay médias yu libre yu fi ne yoo xam ne boor bu la neex waxee boor bu la mais am na réew moo xam ne mënoo ko fa boo nee ñu ne ba am na réew mu ñu jege ñun Sénégal gi boo xam ne boo fa demee yenn yi boo ko bëggee muy ay jafe-jafe donc ñaani jël la naan liberté de la presse bi bu fekkee ne yaatuwu fa ñun duñ fa nangoo cotiser nga baal ma fi ma lay dagg rek mooy réew yi ñu ko seqal si àdduna bi ñoom du ñu gis àdduna si wala si àdduna bi ñoom du ñu gis Sénégal du ñu gis Guinée wala Mali ñoom dañu gis Afrique de l'Ouest c'est ça le problème Sénégal la ñuy gis tu sais
kaay xam nga wax nga sànq waxi aviaire. waaw kaay ma wax beneen aviaire boo xam ne du woon grippe bi mais beneen ci woon lu ñu xam ne oiseau granivore yi. nga xam ne ñooy yàq suñu tool yi. dafa am benn secret d'état bon naa wax tur bi américain bi ñu fii Sénégal ci jamono at yooyu noonu. daa ngay fekk na ñu nga OCLALAV mooy organisation bi nga xam ne mooy lutte contre aviaire ak soccet yeeg gunóor njéeréer yi ak picc yi. Sénégal bokk ci ak yeneen réew bokk ci. ca jamono yooyu waa ji bi mu fi ñëwee secrétaire d'État ñu laaj ko ak à l'agriculture ñu laaj ko ndax jamono yooyu kat OCLALAV soxla nañ xaalis est-ce que yéen américains yi da ngeen dugal seen loxo ñu ne ñoom nag bu ñuy dugal seen loxo du ñu ko def foo xam ne keneen ku àndul ak ñoom di leen xeex dina ci profité taxa yooyu Thomas Sankara moo nekkoon ca nguur gi foofu pour te dire que donc kenn ku ne sa intérêt léegi donc coopération bilatérale maanaam réew ak réew mën a contrôler xam li ngay def moo leen gënal multilatéral maanaam nañ ko dugandoor ci biir gerte rek ñëpp jot ci loolu bu boobaa donc mën a xam koo koy contrôler loolu stratégie de grande puissance mënoo ci dara man mënuma ci dara. Mactar Dabo suñu union yi bari lu muy jëriñ. waaw suñu union yu bari li ñu mën a wax rek mooy union yi surtout si wax la rek. mais boo xoolee sur le plan des politiques sous-régionales doxul. parce que Ebola day rey nit ñi mais dafay xoj koom-koom gi. waaw c'est-à-dire li tax may waaw xam naa c'est-à-dire tey jii. d'abord si nouvelle Ebola bi damay d'abord nu mu tuddati rafetlu taxawaay ministre Eva Marie Coll ak équipe am di aussi demander population bi surtout la presse ñu bañ a tiital population bi c'est-à-dire ñuy adressé wu. di jël seen source d'information au niveau du ministère de la santé ñuy bañ a gëstu tamit même bu ñu ko gëstoo ba am résultat yi ñu bañ ko diffuser tant que amuñu aval confirmation ministère de la santé. yaa ngi rejoindre Papis ci xam nga li tax may wax loolu. tey kii cas bi ñu signalé tey ci famille bi mu jógee ci quartier bi mu jógee Dakar ministère waxagu ko. maa ngi ñaan presse bi ñoom bu ñu jiitu ministère ci communiqué ci. parce que mën na créer. les gens ont déjà communiqué. waaw loolu siiw na def na àddina si. ils ont déjà. non waxuma fi mu jógee Guinée de. non fii ci Dakar gii. même fii les gens ont déjà parlé. c'est que li ëpp solo fu mu nekk nii li ñu waxtaanee actuellement nii li ëpp solo si li ñu waxtaanee fu mu nekk nii mooy. nan la ñuy tërale benn politique sous-régionale wala suñuy institution régionales yi nan lañ mën a jàppale presse bi notamment. mais avant ñuy yegg sur régional mais jàppale seen bopp avant ñu ciy yegg par exemple. xam nga UEMOA mooy union économique de monétaire machin. non mais économique bi day dee ah. non yeggaguma sax UEMOA parce que UEMOA li ko dundal ressources yu maigre la. ay prélèvement communautaire de solidarité la UEMOA di amee. budget am mais BCEAO mi fi nekk. ñuy defaree xaalis CFA Dakar. pays francophone Afrique de l'Ouest yu bokk kii CFA Dakar la ñuy defaree xaalis BCEAO réserve yu mu am lu mu ñuy njëriñ bu Ebola reyee ñëpp xaalis boobu kan moo koy njëriñoo kenn du ko jëriñoo donc tey jii xaalis boobu BCEAO ci boppam dafa war a autosaisir xool mook nu ñuy ak BAD ak mais avant BAD sax la BCEAO ci boppam ñoom ñëpp chef d'état yi nga xam ne ka bokkul BAD ka bokkul fii da naan man bokk na BAD mais bokkuma fii waaw xam nga am na ñu bokk BAD bokkuñu suñ sous région bi mais ñun am nañ tey BCEAO nga xam ne pays sous région à part Guinée nga xam ne amul franc CFA yeneen pays ak Libéria ak Sierra Leone BCEAO d'abord pour le Sénégal et la prévention dans les autres pays de l'UEMOA mun nañu taxawal maintenant CEDEAO ñëw renforcer ñu ak UEMOA dans le cadre sous-régional pour que ñu jël en charge le volet de la sensibilisation mais aussi le volet sànq li ma doon wax même bu fekkee am na presse yu annoncé quartier bi affaire bi jógee amuñu droit c'est-à-dire tey jii rafetlu ma ñu koy def très bien nañu référé au ministère de la santé pour bañ a créer psychose ak panique leer na ci biir population leer na Mactar merci beaucoup professeur waaw li ma ciy wax rek mooy d'abord union yi ngay wax noonu au fond bu ñu waxantee dëgg la solution nañ fexe déjà mu nekk ay solution locale c'est vrai que mën na laaj ay moyens yu bari waaye bu fekkee da nga ko tënk ci ay union UEMOA ay CEDEAO waaw mais xam nga di ko doyen bi waxee léegi bu fekkee une coopération bilatérale mooy gën a efficace parce que gars yi ñoom union yooyu ngay wax amuñu les moyens de leur politique ça veut dire que bu jaayee nasaraan yi
ak puissance occidentale yi bu ñu ci deful dara ñooñu du ñu mën a fonctionner kon bu ñu yeboo ñun ñu jéem moyens yi ñu am ñu organiser ko ba mu ñu permettre ñu xeex Ebola bi mais benn affaire bi may wax itamit mooy il faut que ñu rafetlu comme ni mu ko waxee le plan de communication de l'État parce que wax dëgg yàlla état bu responsable mooy ñoo nangu ne cas bi am na parce que c'est une question sensible fi mu nekk ni boo déggoon 10 cas ñooy la pèlerin sénégalais di dem fële donc am courage u déjà nangu communiquer et communiquer de façon correcte dañuy sànni xel mais nag li wax ne ci bu par exemple fi mu xewee maanaam fi mu nekk ci Dakar wax na dëgg waruñ ko caa mais àgg nañ ci ba pare waruñ ko xam nga waruñ ci àgg stigmatisation lay jur maanaam isolé kër ga parce que man dégg naa ci rajo bi ci man dégg naa benn rajo ñu teg sax ku fa nekk wala ba ku dëkk ci koñ ba di wax loolu yëpp problème la da nga stigmatiser kër ga di indi ay jafe ci biir internet bi am na fi koo xam ne dégg naa ñu wax ju ñaaw du ma ci sori parce que wax jee jaaw la par jarul nettali donc loolu waruñ nañ ci woon daal ñëpp d'accord nañ ne nguur gi def na une bonne communication góorgóor na lim mën tëj frontière moo jafe surtout suñ frontières yi neexul waaye lim war a mën yëpp liñ mën def nañ ko ñu ngi ko ne di ko def nañ ci jàpp parce que nag dama la bëgg xam benn affaire xam nga yow na nga naan ba CO bu ñëpp dee non ñëpp duñ dee waaye réew yi seen bopp ñooy tëju kenn dootu fi nangoo def dara économie bi dootul doxati très bien donc ñu ngi remercier également suñu gars yi nekk ci Twitter bi ñoom aussi di joxe seen xalaat ci jàkkaarloo bi parce que ni ma la nga waxee seen yëf la nu mu mel yéen a ko def waaw man de fii doyen Bakhoum jeexale foofu lay commencer stigmatisation boobu muy wax mais c'est surtout à l'endroit de nos frères guinéens effectivement parce que moi xool naa internet bi avant may ñëw et j'ai vu vraiment ay déclaration incendiaire vraiment contre yi ñu war a kii yi ñu war a dàq moom laa wax c'est-à-dire j'ai dit que même su fekkee ne guinéen la dal mais du raison pour que nit ñi aussi di dal ci kaw guinéen loolu dafay mën a indi suba day indi leneen les Sénégalais aussi sont un peu partout dans le monde donc il y a comme ni ko daam waxee léegi on doit bien gérer l'information ne signifie pas dire li nga xam ne moo wax li nga xam ne moo am mais bañ ko jox ampleur boo xam ne aussi am ko parce que bu ñu bëggee taxaw daan ne fa mu am par quartier boobu bu yàbboo ñu fagaru dina dal ñëpp loolu dafay indi benn panique ci benn psychose ci biir population bi te loolu baax léegi pour xool lu gën a sori comme li ko doyen bi waxee léegi nii li gën a sori mooy maanaam conséquences yi mën a am sur le plan économique donc des politiques régionales wala Khalifa baal ma dool la ci beneen man j'ai un ami qui buy liggéey dans l'exploitation du pétrole sous-marin sànq daf ma woo di ma laaj affaire bi fii quoi man ne ko effectivement mu ne ma parce que ñoom dañu am ay crainte foofu parce que déjà bi ñu fi njëkkee annoncé cas bu njëkk bëlee temps yi ci ginnaaw déjà il commençait à faire l'objet d'une stigmatisation parce que nee na waa Île Maurice ñoom ils sont très stricts en la matière donc ñoom nee na déjà commencé woon nañ leen di leen isolé excuse-moi suñu mbokk mi doon tweeté léegi nee na bu mënul rek moo fi wax dëgg waaw moo fi wax dëgg dans le sens où xëy na mais bu ma wax kooku day wax xalaatam on revient sur le fa ma wax sa xalaat c'est important donc pour dire que même ceux qui sont aujourd'hui à l'étranger affaire bi mi ngi commencé am ay conséquences négatives ci ñoom moo tax ma ne il faut que aussi ñi nga xam ne ñooy tas xibaar yi ñu xam nan la ñuy en tout cas nu ñuy mën a gérer information bi def de sorte que vraiment dérive bañ war man extrapolation bañ ci am wax li nga xam ne daal moo am réellement ak aussi continuer sensibilisation bi pour que nit ñi mën a xeex ak vraiment Papis tëjal comme yaa ubbi woon tëjal ñu bàyyi buuba mu wax waaw en fait surtout si politique ban politique la ñu war a tëral pour xam ne nag affaire bi mën na gën a weesu rey ay nit mën na rey sax comme waaw man li may xam nga fii Afrique bu ñu doon tabax tali wala ñuy tabax pont dañuy dem Amérique laaj leen xaalis laaj wala ñu dem France laaj leen xaalis léegi aujourd'hui defe naa problème bi ñu gën a jàkkoonteel bu gën a mag Afrique mooy Ebola et man je me pose la question ana yeneen réew yi nga xam ne muy Amérique muy France est-ce que dañu nar a bàyyi ak suñu feebar mais aussi est-ce que suñu njiit yi ils sont assez agressifs par rapport ak ñooñu pour wax leen que ni on a besoin que ñu régler problème bi parce que boo seetloo ci conflit yu nekk yu rey nit yu bëri ci Afrique ak ci àddina bi parce que l'Occident a voilà non dañu seetaan ba affaire bi dem benn niveau kii leneen lay wax après leneen lay wax man li ma bëgg a wax ça c'est une guerre man dama ko jël comme loolu c'est encore même pire parce que aujourd'hui on a besoin de ces gens-là moom laa doon ni ñun bu doon autoroute à péage bu doon Sénégal rek ak li ñu am peut-être duñ ko bës a tabax bu ñu bëggee développer wu dañuy tout le temps sukkandiku ci aide buy jógee ci réewu kii dama lay jox benn exemple. Il y a pas un Américain qui est au Sénégal qui ne reçoit pas
des informations sur Ebola bien que duggagu fi woon. En fait tous les jours c'est-à-dire que ils ont toutes les informations. Donc automatiquement seen citoyens yi ñu ngi leen di isoler par rapport ak information. aujourd'hui que léegi nee nañu benn nit dugg seen c'est un autre pour man beneen jeu la. man li ma ci yokk rek si li muy wax nii. xam nga tey Sénégal dafa nekk pays boo xam ne communauté internationale à travers le groupe international des bailleurs sur le secteur de la santé dañu dimbale Sénégal dañ ci dugal seen loxo. USAID par exemple am na milliards yu bëri yu mu dugal Sénégal dans le secteur de la santé maintenant li Sénégal war a négocier mooy naka li ñuy mun ne reconvertir yenn secteur d'activité yi nga xam ne foofu la ñu destiné woon xaalis boobu. pour que ñu jël ci dugal faire face à. mais fu ma bëggoon dem. mooy que est-ce que tëj frontières yi moom mooy régler problème bi. non mais xam nga lan mooy régler problème bi. jéem a trouver vaccin bu koy faj. te loolu c'est le fameux sérum. waaw sérum mais non dama ce que je veux dire mooy que vraiment. je xalaat naa Afrique war nañu mën a egg fu nekk. mais ci jamono yi ñu toll je ne pense pas que. loolu solution boobu jóge fii. ce qui fait que nu mu mënti demee cette solution là il faut mu ñëw parce que bu ñu ci jógee bii pas peut-être que c'est un problème. très bien donc Serigne Sall dama lay bàyyi nga wax li nga bëggoon wax léegi pour Papis clôturer ñu jàll si beneen point. non c'est-à-dire bu doon wax ne conflit yu bari. bon ñoom dañ ciy intervenir. man dama ne ñoom conflit yu bari seen loxo mu ngi ci biir. c'est-à-dire que souvent ñoom. c'est des guerres qui se font par l'entremise. mais loolu laa wax soo ba tey. lan moo tax kon suñu union du ñu jariñ quoi. non du ñu jariñ non c'est-à-dire union yi moom du ñu jariñ parce que xam nga lu tax. parce que intérêt yi moo bëri. mais c'est-à-dire les intérêts divergents moom moo bëri. mais badd bi Papis di wax sax. moo tax actionnaires yi identifié la. gis nga ñu ngi ci biir. Khalifa la première erreur. dès le départ. mooy affaire bi mu dalee Guinée. au lieu que les gens se mobilisent. ku ci nekk di bëgg a tëj say frontières. parce que bu fekkee ne yow sa voisin këram day tàkk. nga ne man damay tëj sama buntu kër mais boo defoon ndànk safara si dina egsi sa kaw. il faut nga wut moyen pour xool moom lii këram ni muy tàkkee. ñu jëm ko fay. tout à fait dès le départ il fallait une solidarité très active pour ñu xool nan dañ mën a circonscrire Ebola bi. ci zone bi nga xam moom la nekkoon. mais tëj frontière yi. ça ne résout pas le problème ñi ko tëj yëpp nag. ils ne sont pas à l'abri. waaw Papis allez. waaw man damay waxaat rek li ma waxoon sànq. guerre la kon bàyyi si leen. non juste pour dire que dama invoqué aspect communicationnel bi. c'est-à-dire que dañ toll foo xamante ne. il faut ñu communiquer lu bari xam nga Saliou wax na léegi waa Île Maurice. ñi nga xamante ne ñu ngi leen di commencer ber wala dara. donc man je pense que il faut que ñu def ay moyens sur la communication. et bien communiquer pour toute la sous-région. wala spécialement Sénégal moo xam ne peut-être moom proximité bi. mooy tax ñuy wax ci wàllu Sénégal. benn aspect mooy l'aspect économique c'est-à-dire danger yi mu war a mën a andi dafa bari. c'est-à-dire mun nga nekk benn tubaab nekk États-Unis fas yéene woon andi lu mu bon benn 100 000 peut-être pour benn Sénégalais bu ciy dund. nga dégg affaire bi boo amul compte info bi. xëy na destination Sénégal boobu ngay baare. absolument te lii waaw. Papis li muy wax ni tey jii Sénégal dafa miser ci investissement direct étranger pour PSE bi. te avec Ebola bi loolu day freiné wu donc li ñuy ñaan Sénégal tey jii mooy que tension politique bi ñu wàccee ko pour que ba pare arrêter sax traque des biens mal acquis bàyyi Sénégal yi seen xaalis ma jeexal li may wax ma àggali c'est-à-dire tey jii bu fekkee am na loo xam ne day tax ñi am xaalis dañ ciy toog denc te si biti du ñu am xaalis bu ñëw pour dimbale ñu mais vaut mieux que ñu mën a surseoir mbaa différer acte boobu noonu pour que gars yi seen xaalis génnee sax lu may yokk waaw lu tuuti lu may yokk moom mooy que il faut aussi pas ñu jël responsabilité bi yëpp ñu teg ko ci communication état ak nit yi je pense que aujourd'hui communication sous-régionale. waaw mais non damay wax que ni. communication bi njëkk. moom mooy effectivement benn cas lañ fi jëgu mais chaque père de famille. chaque patron de famille. war nga am benn doxalin parce que le plus grand problème. aussi mooy que nit ñi seen bopp. il faut qu'il soit averti mais il faut ñi nga xam ne ñoo jiite famille ñu jël seen responsabilité pour aussi communiquer ak seen doom yi wax leen lu ñu war a def wala dara pour que aussi quand même nit ñi nekk ci disposition. affaire communication boobu mën a wax noonu.
dama ne. destination Sénégal boobu xam nga Sénégal dafay lekk lu bari ci tourisme. delloo Afrique de l'Ouest rek. waaw mooy proximité bi laay def un peu damay fàtte. ñu bëri ñu yëngu si wàllu tourisme yi nga xamante ne ñu jóge bitim réew di andi koom-koom moo leen di dundal. absolument moo tax ma ne partout communication bi dafa essentiel il faut ñu insister si. parce que communication boobu moo mën a dérouter wala informer le bon touriste potentiel pour mu xam ne ni ko Doudou rappelé que benn cas il est même pas sénégalais. yow touriste yi moom par mais voilà pourquoi il faut beaucoup communiquer pour que les gens comprennent que ñu Sénégal nekk ñu ci situation boobu organisation sous-régionale. mais bien sûr bien sûr. très bien kon dañuy avancer très rapidement si beneen ponk bu ñuy waxtaanee professeur je pense que dina la amal trop importance mooy les assises de l'éducation. parce que dañ ko war a ubbi ëllëg muy woy ba fukki fan ak ñeent ci weeru septembre. assise de l'éducation defoon nañ ko. c'est déjà ouvert. c'est déjà ouvert. le 30 on est le 30 on est le 29. le 29. Depuis hier hein. Ah bah d'accord bon très bien donc l'ordre officiel alors. donc du 30 jusqu'au 14. kon li nga xamante ni mën nañu ko jàpp professeur mooy li amoon 81 doon na loo xamante ni xëy na waruñu ko mën a reproduire à l'heure actuelle. parce que 81 defoon nañu assise. nee nañu ba tey assise yooyu mu ngi si biir tiroir yi. 81 87. voilà les de la formation waaw bon assise yi moom dans le principe dañ koy rafetlu. parce que ku nekk xam na ne fii ñu toll nii école sénégalaise ñëpp d'accord nañ ci. résultats yi am ci baccalauréat bi am ci BFM bi. ak grève récurrente des syndicats d'enseignement. ku nekk ak situation universitaire bi ñu dund. ku nekk xam na ne l'école sénégalaise elle est en crise, elle a des problèmes. mais li ñuy wax rek mooy nañu moytu. mu conclusion assises yi am même destin maanaam même jeexital que assises yi fi amoon en 81 amoon fi en 87 parce que boo ko seetloo am na réforme yi yu bëri yoo xam ne fi mu nekk nii gars yi tënk nañ ko yaakaar na lu bees la fekk c'était déjà réglé par les états généraux de l'éducation et de la formation de 1987 donc bu mu nekk rek ay ndaje yoo xam ne dañ koy def maanaam pour xam nu ñu koy waxee waaw nëppal wala ndàmp askan wi ñu fàtte na doon ay négociations yoo xam ne conclu parce que man dama yaakaar ne sax est-ce que assise jar na ko xam nga tax maan est-ce que assise jar na ko parce que ku nekk xam nañ ne école bi dafa feebar ku nekk xam na lu tax école bi feebar à partir du moment où constaté nga ne école bi dafa feebar xam nga li tax école bi feebar dama yaakaar ni xanaa moyens yi moom définir ko ñu appliquer ko rek moom moo fi des parce que boo ko seetloo dañuy tourner en rond rek mais ku nekk xam na ne école bi dañ ko saboter ku ko saboter mais ñëpp ko saboter d'abord état bi moo ko njëkk a saboter nam ko njëkk a saboter mooy dafa ne soxlaatul école de formation ku neex mën na jóg jàng lañ dama ko waxee noonu comprenez un peu dans quel sens kooku moom mooy premier sabotage bi parce que bu fekkee da ngaa jël ñi nga xam ne les principaux acteurs de l'école mooy muy jàngalekat yi état ne man formeetu ma ku mu neex nga ubbi sa école nangam dem jàngale ji premier responsable donc c'est au niveau de l'état deuxième responsabilité man jàngalekat laa ñu ne am nañ responsabilité ci biir c'est très clair parce que syndicat d'enseignants yi man je suis membre d'un syndicat je l'assume mais parfois suñu doxalin dina xaw a doy waar tuuti par rapport ak li nga xam ne moom mooy suñu première responsabilité muy responsabilité d'enseigner donc boo jëlee facteurs yëpp nga combiner leen ku nekk xam na ne fi mu nekk nii école bi mais amatul sax ñu koy war a tuddee école kenn xamatul lu mu doon boo demee université année yaa ngi teglante ko mën a koo lijjanti boo ñëwee dans le moyen secondaire mën a koo lijjanti boo ñëwee ci élémentaire bi kazalika ça veut dire clairement que assise yi esprit bi xëy na baax na nga convoqué assise mais encore une fois li lay war a suuli bu nekkati ay conclusions yu rafet yu ñuy bind ba mu naes ñu gës ko def ko ci biir tiroir école bi dafa feebar xam nañ la ko feebar nañ ca def ca moyens yi ca war première solution bi xam nga lan la delloo école de formation yi mais seen doole mënoo tëb na ku nekk les journalistes là ku nekk ne man jàngalekat laa mënta nekk loolu c'est la première chose des choses à régler boo régler loolu ba pare nga régler contenu enseignement yi teew acteurs yi bind nañ ci ay conclusions yu ñu teg ba pare ñu d'accord ne ñu li ñuy wax ni yëpp du am njëriñ nax saay lay doon tant que école ba nga xam ne moom mooy courroie de transmission ba mooy jottali li ñuy wax fii yëpp ñu nga tàggatuñ leen formé wu ci anam ñu ko war a formé mu ja tàgg université bi wax naa la keroog sama xalaat nee naa la université bi dañuy assise mais nañu nangu ne université Ndakaaru bii première solution bi mooy bloquer les flux entrants régler la nekk ca biir ba pare bala ngaa def benn jéego mais dañu amul courage politique def absolument alors Mactar Dabo lu toll pratiquement si 17 voire un peu moins d'une vingtaine de jours la ñuy toog pour wax si léegi li siy génn nan lañ ko war a taxawee waa xam nga Sénégal management dafa am norme dañuy naan norme PDCA plan do check and act c'est-à-dire
am na lu ñu évaluer en 81 assises yi. ñu def diagnostiqué nañ en 81 def assise. est-ce que assises yi nii évalué na depuis 81 résultats yi ñu jëlee ci assises yooyu. bu fekkee évalué wuñu ba jël résultat d'évaluation yi intégré ko ci phase de diagnostic bu ñu nekk nii pour mun a mettre en place un document de planification boo xam ne pour solutionner les situations de difficulté yi ñu identifier duñ dem. parce que dinañ traîner les mêmes problèmes dinañ créer sax ay doublons. dinañ chevaucher ci ay questions yoo xam ne c'est déjà réglé donc loolu ci loolu laa ne il faudrait que nit ñi nañuy demee avec l'esprit d'un manager avec les normes du management moderne. tey ñu ngi assise Sénégal yëpp soxla woon na que éducation bi ñu diagnostiqué ko. càmbar ko seet lan moo ci jàngoro ak ban saafara lañ ko war a mën a utal kañ lañ ko mën a saafara ñaata la ñuy soxla pour def ko ak fan lañ koy defee ak ñan la ñuy àndal pour saafara jàngoro ji. loolu tey ji buñ ko doxalee noonu dinañ am résultat mais dina jafe trop pour ñu doxalee noonu parce que. Très bien. yàlla dafa def tey ministères yi par exemple su ma jëlee ministères yëpp ressources humaines de qualité yi mën a jàppale ministre bi Sénégal amul moyen pour fay leen. loolu mooy jàngoro ji professeur di wax. voilà waaw doyen Ibrahima Bakhoum yaa ngi si formation bi. dara gis nga dafa am lu ñuy wax macrocéphalie maanaam problème mu Sénégal Ndakaaru la. man nag moo ko waxee yéen c'est le villageois qui parle encore j'assume ça. non moom waaw gis nga problème mu Ndakaaru. maanaam xam nga léegi professeur def ne nañu tëj bunt yi wala boog nañ wàññi robinet bi ba nga xam ne tuuti ñooy accès université de Dakar. ñenn ñi dañuy wax ne ji ren ji looloo fa am. ñenn ñi dañuy wax ne ji résultat bac yu bon yi dafa mel ni dañ koo waajoon mënuma wax loolu. waaye daal daf ko niru léegi problème bi lan la mooy. ku nekk da ngay bëgg a ñëw jàng si université de Dakar parce que turi université de Dakar bi ci nekk référence la. dafa am prestige. amoon na ko de xaw ma ndax mu ngi ko desee ba tey. donc prestige boobu lan moo ko waral mooy ne comme bu dëj dafa nekk Dakar lu jóg ñu indi ko Ndakaaru Ndakaaru gàddu Sénégal te attanul Sénégal léegi ñoom syndicalistes yi seen coow lu parce que nag jàngalekat la waaye man du ma syndicaliste yooyu. xam naa ne ci beneen boor bi laa gën a bokk ci yéen quoi léegi. lan moo indi coow li syndicaliste yi dañuy wax ne ji defal nga ñu avance ci salaire nangam ci jamono yi maanaam yokkal nga ñu waaye loolu fayul suñ loyer fayul suñ coût de la vie à Dakar donc gis nga diggante coût de la vie bi ni mu jàppante ak salaire bi léegi état bi ne kon man kat il faut moom uti impôt yu doy pour fay ko jàngalekat yi ndax ñoom ñu jàngale ñooñu nga fay leen tuuti am keneen ku wax ci diggante bi leneen lu ci dugg ba tax ñoom tamit ñooy xam ne ñun kat feer nga keelee ñun tamit il faut nga ñamal ñu il faut nga yokkal de yokkal ay yokkal état bi day dem ba yàgg dootu ko attan benn bu ko attanatul qu'est-ce qui se passe mooy ne lépp day gën a cher ci Ndakaaru bu lépp gënee cher parce que ñëpp a ko soxla léegi université de Dakar bii moom ci boppam daw bi ko nit ñi daw di utali gën a tey am ay jafe-jafe nañ imaginer beneen scénario boo xam ne ji dégg naa président di ko wax yoo xam ne du fi gan xam nga problème mu Sénégal lan la mooy balaa ngay doon tekki dara il faut nga rey ki la jiite loolu mooy problème bi désengorisation Diouf a ko fi def déwadisation Macky Sall mu ngi koy def Diouf Wade tamit defoon na dédioufisation maanaam naa rey ki ma remplacer pour tekki dara donc tant qu'on fonctionne comme ça il y a d'autres projets qui étaient là yoo xam ne ñu am xel ñoo ko defoon gis nga les fonctionnaires là c'est les mêmes depuis 20 ans depuis 30 ans à peu près donc xel maa ngi fi xalaat baa ngi fi mën-mën baa ngi fi waaye naa suul kii pour mën a dund fii léegi réew maa ngi doxi noonu Serigne Saliou la ma seetaan léegi foofu Khalifa damay léegi tuuti ma parce que am na nu ma ko bëgg a expliquer professeur wax nga ko léegi ne éducation bi dafa feebar je crois virus nag su feebaree il faut nga wut li nga xam moo koy saafara mais xam nga problème mu éducation Sénégal lan la dafa am crise d'identité c'est-à-dire ñun suñu njàngale dañu am crise d'identité soo xoolee 1971 bi ñuy voté loi d'orientation buy wax ne bii type de citoyen moom laa bëgg ngeen formel ma ko boobu Senghor lu mu waxoon ne ñun dañu war a xalaatal suñu bopp xalaat pour ñun suñu bopp encore mooy penser par nous-mêmes et pour nous-mêmes
loolu lu mu doon wund mooy il faut ñu am école boo xam ne c'est une école sénégalaise et une école africaine parce que aussi ñun école bi ñu amoon école tubaab yi la moom lañ doon continuer mais Senghor ni mu ko waxee woon aussi loolu mujjul am parce que toujours li ñu doon continuer mooy li nga xam ne moom la fi tubaab yi bàyyi woon moom la ñu doon continuer soo gisee grève sud-est bi bu métti ba nga xam ne presque mu ngi commencé ay 76 ba 80 presque ci loolu la tënku woon Senghor bi mu fiy jógee bàyyi Abdou Diouf bi mu ñëwee bi muy def bi muy message à la nation lu mu njëkk a wax mooy comment dire les états généraux de l'éducation et de la formation mooy les EGF 27 jours après ñu def kii yi mais loolu aussi li tax ba léegi états généraux yi échoué c'est parce que déjà dafa amoon ñaari gàllankoor yooyu benn bi lan la woon d'abord xaalis bi nga xamante moom lañ ci waroon def pour mën a comment dirais-je financer loolu lépp nga xam moom lañ ci tënkoon ci EGF yi deuxième bi aussi Abdou Diouf xam nga dafa amoon benn problème idéologique boo xam ba léegi nit ñi waxuñu ko Abdou Diouf c'est un socialiste mais ñi nga xam ne ñoo nekkoon sud-est boo xoolee presque ils étaient de l'extrême gauche donc ñoom li ñu gëmoon foofu dañu fii dafa am ay idéologie yoo xam ne ñoom li ñu gëm école bi ñuy gëm bokkul professeur Iba Der Thiam bi nga xam moom buñ ko indee moom dafa waroon doxal loolu amoon na benn commission boo xam moo waroon di saytu loolu mais gis nañ ne professeur bi ñoom bi ñu ñëwee li nga xamoon moom lañ jëloon ci EGF yi ñaar la woon mooy classe à double flux ak classe multigrade yi loolu nag loolu vraiment je crois que du woon loolu lañ doon xaar ci kii moom lañ doon xaar ci état généraux yi léegi bi ñu jógee foofu ñu ñëw 1990 xam nga am na benn sommet bu amoon Jomsien bu doon wax éducation pour tous maanaam éducation pour ñëpp mais sommet boobu aussi li taxoon loolu mënu woon am Sénégal moo di xam nga temps yi ñu ngi woon ci ajustement structurel départ volontaire yi même temps yi sax dañ daan maître yi sax nañ génn nañ bon vraiment départ volontaire yi léegi nan nga bëgg a defee ay départ volontaire pare nga ne éducation pour tous très bien léegi nag pour ma daaneel léegi instant boobu il fallait nécessairement trouver des solutions boobu nag la ñu indi Mamadou Ndoye mu indi politique bu volontaire yi mais xam nga loolu aussi mooy dinañ yokk enseignants yi mais masse salariale bi du yokk loolu nag loolu li gën a indi jafe-jafe yi moo tax nag boo gisee presque réformes yi nga xam ne par exemple dañuy ñëw ci ginnaaw réformes yi yëpp c'est des réformes qui ont été importées loolu même gis nga loolu ma jeexale foofu loolu même gis nga université seen jafe-jafe yi ñu am tey boo gis c'est-à-dire système LMD bi nga xam ne tey moom lañ importé système LMD boobu ñu ci bëri comprendre lan moo tax ñu ñëw institué ko en Europe. très bien léegi Papis yow kii wal rek damay tënk man j'ai bien aimé Saliou li mu def jeunesse bi jóge ci wax ci loi d'orientation éducation wax ci état généraux éducation ak formation mais boo xoolee at yi dafa yàgg tey on est en 2014 est-ce que xam na nga wax éducation wax formation ça veut dire mooy spécialisation nga am métier est-ce que Sénégal si jamono ji ñu toll nii fu ñu toll nii je crois que fi ñu war a foncer un peu ay enseignants ñoo fi nekk xëy na mooy ñu spécialiser nit ñi xam nga dañ daan wax à l'époque inscrire xale ñu jàng léegi ñëpp comprendre da nga war a yóbbu sa doom mu jàng mais mën làkku nasaraan wala mën làkk anglais mais développé réew il faut nga am métier donc état généraux ñoo xam ni ñu koy tuddoo il faut qu'on arrive à ce que ñuy jàng Sénégal xale yi ngay màgg di am benn spécialité loo xamante ne boo paree naan lii laa mën mais mën a lire 72 000 pages làkk français pendant 3 heures de temps ça peut am ni benn c'est vrai. waaw loolu c'est théoriquement c'est réglé parce que kii xam na ne Saliou xam na ne dans les états généraux dem nañ booy théoriser l'adéquation entre la formation et la donc yooyu waaw. mais attends dama terminer. Par exemple là l'histoire de l'université là. On avait besoin soxla nañ benn expert blessé fi nga jëlee. am ñu ko mais tu es Kër Mas xaw ma Kër Momar Sarr il a fallu ñu woote ay ça veut dire que amuñu ay spécialistes les gens ne s'orientent pas vers ça c'est facile de théoriser mais applicabilité c'est ça loolu la Sénégal bëgg dans leur culture comment ñu koy comprendre moyen pratique expérimenté woon nañu fi lañ ca jublu woon mooy lan mooy xale bi bu demee ba entrer en sixième déjà
bu échoué en troisième mënul jàng. mu mën a am métier. au lieu que ñu sànni ko. dañ koy ubbil feneen foo xam ne dafay jàng métier. di kiliwaale bu am bu ko defee bu kii di am bac. les classes pilotes. voilà bu kii di am bac kii moom fekk na métier am ki la ne mais li ma la wax ne ci diggante bi maanaam lu ñu sos ba tey ak suba. bu bëccëgee keneen ñu amul benn conducteur amul kii. waaw man pour man li professeur wax. bu fekkee ni école dafa feebar. ñi nga xam ne ñoom ñooy jàngal xale yi. ne amuñu benn niveau. dañuy sonal suñu bopp parce que ñooñu. aussi dañu nekk dañu commencé liggéey. bu fekkee ne tu as 35 ans da ngay liggéey ba ngay retraité. donc dans les 30 prochaines années. on se donne rendez-vous ak ñooñu. voilà non man li ma bëgg a wax moom mooy que bu fekkee ne dañu ne école dafa feebar parce que ñiy jàngale ñoo amul niveau. te ñooñu déjà ñu ngi ci cadre liggéey. tàmbali yore famille war a traité c'est-à-dire le mal. voilà est-ce que voilà mais le mal est global sax booba du ci le mal est global. jàngalekat yi système li ko indi aussi. loolu état bi daf ci am école de formation yi état bi rey des gens. loolu c'est benn affaire. même budget bi syndicalistes yi. des fois aussi dañuy yoo xam ne dañuy nekk syndicaliste à vie. parce que ci loolu mënti nekk même booy kaas. ma wax la ci lenn booba lu ci gën a jaarul mooy. comment se fait-il que éducation nationale bi. presque 35 syndicats moo fi am. 35 syndicats dafa nga na jaadu na alors que en France boo xoolee ñoo ñu ëpp population scolaire fuuf. syndicat si waaw bien sûr. parce que syndicat bu nekk jur na yeneen ñetti wala ñeenti syndicat. donc il faut pas syndicaliste. mais c'est à l'image de ta société. voilà mais parti politique ñoo mais muy ci éducation. muy ci transport muy ci santé. il faut pas que syndicaliste yi jël benn système en otage. tout un système. moom je pense que il faut que ñu wax ko beneen affaire bi moom mooy que volonté état ak fitu raxas vraiment parce que gis naa que si télé bi am na par exemple élèves maîtres yi dañuy may ñu bëri dañu fraudé mais ok ñu ne c'est injuste wala dara pour man boo jëlee benn 1000 personnes da ngeen fraudé dans une semaine defal benn non mais defal benn test foofu moom le ministre a été catégorique le ministre moom dégagé na leen ba pare léegi non sauf que moom loolu moom jeex na le problème kay mooy mu mën a nekk déjà moom loolu sama problème mën a nekk mais il faut pas prendre un engagement que par ñu ne Macky Sall dafa jël engagement que ba 2017 tout en sachant que 2017 bu fi nekkee il gère bu fi nekkul c'est la continuité léegi indi beneen problème mooy li doyen Ibrahima Bakhoum wax léegi ku ñëw da ngay rey ki fi jiitu loolu mooy coow li de toute manière le ministre même de l'éducation di Serigne Mbaye Thiam moo nekkoon invité grand jury diffusion bi si fan yi rek ci TFM je pense que dimanche dina gën a leer si programme bi ak Mamadou Ibra Kane je pense que am na yu bari yoo xamante ne wax na ko te ñun dinañ dellusiwaat fii bu fekkente ne ni pare na moom ministre bi ak ay assises yi nga xamante ne ni jàpp nañ ko officiellement du 30 ba le 14 septembre bu ko defee à partir de ce moment là ñun ñu mën a tirer suñu bilan xool ndax li ñu waxoon 81 ak li ñu waxoon 87 ak yooyu ba li ñu wax 2014 ndax méngoo na ak lan lañ si mën a yaakaar bu ngeen ñu may tuuti nag ñu ñëw suñu poñ bu mujj bi nga xamante ne nii moom mooy tëj émission bi tey muy wàllu football bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee ak éliminatoire CAN 2015 bi gaynde yi di waajal ak seen match bi ñu dëgmal di match vendredi prochain c'est le 5 septembre dans un instant. ci diggante Marak Massé bi julli suuf seetee. alors balaa ñuy tàmbali waxtaan bi ak suñu invité bi ñu fekk si léegi muy Abdoulaye Thiam bu groupe Sudcom Sud Communication nekk Sud FM donc balaa ñuy tàmbali dañuy déglu lenn ci askan wi ak ni ñu gisee match bi ñu dëgmal ak lii di ëllëgu équipe nationale bu Sénégal. union sacrée rek moo mën a tax équipe nationale génn si li mu jëm parce que Afrique fii kenn ku ñu fi ay joueurs on a de très grands joueurs. contre Égypte bi am naa si yaakaar nag quoi. waaw si benn système quoi 4-3-3 bu ñu ko defee moom mën nañ am dara moom. loolu tamit mën nañ tenter lu ne peut-être ñu am si réussite mais liggéey bu bëri tamit dina ànd ak liggéey bu bëri quoi Sénégal fii. techniquement bon par rapport à la liste peut-être que bon si li ma gis booy bu mel ni Diafra Sakho bu ci bokkoon Diafra Sakho baax na quoi et puis pas plus tard qu'hier rek marqué na benn but Angleterre peut-être Papis Demba Cissé bon footballagul Newcastle et puis. il est en cours instant bi il est en cours de transfert dafa war a dem si dans les pays du Golfe
sinon que liste bi c'est équilibré baax na quoi pour l'instant parce que aussi le gars ne peut pas mënul jël ñëpp. xam nga Sénégal Kosovo dafa am lu demoon te yaakaar naa loolu la ñu war a gën a maintenir moo gën ñu koy fi bàyyi ñas nag du nga ko fi bàyyi moo Diafara Sakho loolu du yoon entraîneur bi dafa juum benn côté muy dem na fa bàyyi benn wala mu bàyyi fi mu jël si ñoom ñaar kenn quoi mais tamit fekkee choix am waaw comme choix am la def nañ ko fa bàyyi ñu xool. ñun ñëpp ñun sénégalais yëpp ñu nekk benn topp suñu ginnaaw équipe jàppale booy parce que ay xale lañu yor ñee liñ doon def nañ ko ba pare ay El Hadj Diouf Fadiga Malick Diop ñooñu def nañ li ñuy def ba pare ay xale lañu yor nañ leen encadré. ci diggante Marak Massé bi julu li suuf seetee. Abdoulaye Thiam salaamaaleykum. maaleykum salaam Khalifa. pour aller droit au but match bi ñu dëgmal noo ko gisee. oui mais gis naa ne aussi jàkkaarloo dafa xaw am benn liberté tuuti xaw a nekk lu bees mais il faut aussi que ma wax donc li ma ci xalaat. émission bu nice la seulement que maa ngi toog di xaar ça fait 2 heures temps maa ngi xaar. donc man bi may ñëw 22 heures lañ ma neewoon. ñu ngi jégalu voilà donc ça c'est. ñu ngi jégalu. ay chapitre la ñu ngi jégalu. que ça soit très clair rek. baal ñu que ça soit beaucoup plus démocratique. donc par rapport ak match bi. man d'abord li may njëkk relever mooy que en tout cas généralement. pays nord yi jiguñu Sénégal bu baax. Sénégal day am yenn saa yi ay problème pour football contre pays maghrébins yi. parce que boo xoolee bu baax ci phase finale Coupe d'Afrique Sénégal mu mujjee gagné Égypte. muy Caire 86 mooy génération ñoom Jules Bocandé ak yooyu noonu. la dernière fois bu ñu footballé contre Égypte moom moo ñu gagné mooy Coupe d'Afrique demi-finale. match boobu nga xam ne li ñu ci Sénégalais de retenir mooy éveillé divine. mooy arbitrage maison boobu amoon ci demi-finale en 2006. bu loolu weesoo beneen adversaire bi Tunisie la. Tunisie tamit boo xoolee bu baax bu ñu mujjee football ak moom Ghana la woon. 2 buts partout. waaye am na loo xam ne métti na Sénégalais yi aussi ba léegi loolu moo tax ñaari match yooyu day am revanche yu bëri lu muy sulli parce que 2004 aussi soo xoolee Tunisie moo ñu éliminé woon en quart de finale Papis Diaw je parle sous son contrôle ci match bu xawoon doy waar Sénégal génn ci sanction yu bëri boo leen di fàttaliku El Hadj Diouf jëloon na 5 matchs de suspension équipe dafa staff bi yëpp dañ ko suspendroon ñoom Amara Traoré ñoom ñëpp parce que match bi dafa jeexoon ci jeexali bu métti fii nag li tubaab bi di wax beaucoup d'eau coulé sous les ponts équipe bu Égypte bi nga xam ne dafa ràññee woon ci continent africain bi ak bi équipe Égypte bu ñu yore léegi bokkul parce que boo xoolee 2006 ñoom ñoo jël Coupe d'Afrique 2008 ñu jël Coupe d'Afrique 2010 ñu jël Coupe d'Afrique waaye demuñu 2012 demuñu 2013 donc dañu leen def seen kéemtulaay kattan pour revenir au niveau continental loolu mooy seen bébét ñoom égyptiens yi mais soo xoolee équipe bi ñu nar a indi fii Sénégal dafa mel ni 11 professionnels pour ñu am leen sax problème la woon yi ci ëppoon yëpp si équipe nationale si seen kii lañ ko jëlee seen championnat local lañ ko jëlee donc ñu former équipe bu baax waaye Égypte moom tour bi dafay des parce que dafa nekk équipe boo xam ne moo ëpp très bien ci lu mu gagné ci la ñaan mooy li bu ñu ci tolloo ñu mën a dribbler comme ni mu dribbler au début là après comme ça ñu mën a marqué ay but Papis match bi yow la moo si sa alors man balaa ma wax si match bi dama bëgg d'abord dama ko contextualiser un peu parce que il faut pas oublier que Sénégal dañoo nekkoon sous le coup de suspension depuis 2 ans dañu nekkoon ce qu'on appelle les SDF tumuranke bu ñu war a football dem football yi bitim réew tey jii pour la première fois depuis suspension bi ñuy football à domicile di entamer ay éliminatoires dama bëgg a rappeler juste benn loo xam ne c'était un acquis parce que Sénégal je me rappelle li mu manqué avant 2000 c'était en 98 au Burkina Faso quand l'Égypte gagnait justement la Coupe d'Afrique au Burkina Faso mais après 98 boobu de 2000 à 2008 Sénégal ratewul benn rendez-vous africain c'est 2008 2000 2002 2004 6 8 donc ñun tollu ñu woon si naka la ñuy demee dañ koy jël wala duñ ko jël ñun Sénégal fa lañ tolloon maintenant quand tu es très aguerri bi nga ma ne loolu dafay correspondre ak ce qu'on appelle les cycles en sport en football cycle li ñuy wax les cycles
day nekk entre 5 ans ak 10 ans nga nekk dans sa apogée quoi di vraiment dérouler donc de 2000 à 2008 moom mooy génération bi nga gis ñu coulé ñu dem ba au fin après ñu wàcc 2010 on n'a pas été au rendez-vous 2010 ba léegi ça fait 4 ans donc ñu entamé ci décennie bi nga xamante ne ci la ñu war a nekk phase de reconstruction maintenant la question c'est est-ce que on a commencé la reconstruction ou est-ce qu'on s'est déjà reconstruit muy benn maintenant dama bëgg ñëw si affaire coaching bi nga xamante ne moom mooy Alain Giresse taxawal dañ ñëw léegi si Giresse match bi yow la si yaakaar Serigne Saliou. non moi j'aurais préféré Papis non parce que man vision bi ma si am. c'est que déjà au lendemain bi mu sélectionné joueurs yi ba pare. bon mbokku Ablaye Thiam yi bon je parle des journalistes sportifs. bon j'ai eu beaucoup ñu ci bëri dañu critiquer pratiquement bon le choix de Giresse quoi les joueurs que Giresse a sélectionné. bon moi je me dis que toujours l'entraîneur à sa souveraineté dans sa sélection. Et pour man pour l'instant je dis que critique daf teel. li ma ci gis mooy nañ bàyyi ba jour ba bu su ñëwee teg benn système de jeu. wut ay joueurs am teg benn système de jeu ci loolu lañ koy mën a jouer par la suite mais ñi nga xamante ne moom la jël auparavant te xam naa ne Papis foofu la doon jëm. parce que man bon le choix des joueurs du ma ko contester. parce que man toujours je me réfère au paradigme de Aimé Jacquet. Aimé Jacquet 98 bi France di jël coupe du monde il s'était débarrassé pratiquement du trio de feu que constituait Ginola. Cantona et Papin sax mën na wax presque c'était en déclin mais Ginola ak vraiment ak Cantona ñoom ñu ngi woon seen digg presque ñu ngi woon seen digg doole mais il s'est débarrassé de ces kii la te Cantona sax je crois boobu moom moo nekkoon capitaine bi mais suspension boobu ba mu ci jógee dañ ko mujj éliminer léegi ñu critique ko ci il y a même le directeur de l'équipe mooy le journal français là l'équipe qui était Jérôme Bureau je crois Jérôme Bureau amul lu mu yàqul waa ji c'est-à-dire chaque jour mu ngi ci kaw Aimé Jacquet chaque jour Aimé Jacquet ñëw en 98 ñu France organisé coupe du monde mu jël ko finalement même Jérôme Bureau il a été obligé dem rendre démission les gens ont même refusé parce que ñoom li mu ko doon wax yëpp parce que pour ñoom Aimé Jacquet franchement fu mu doon yor mais moom déjà à l'époque le meilleur joueur Cantona nga xam ne c'était un king en Angleterre nga débarrassé ci moom jël Ginola nga teg ko touche bi pour ñoom français dañuy kii ci boppam xam nga fu mu yóbbu équipe et pourtant moom dafa gëmoon il a construit l'équipe à son image daf ko gëmoon ay ñoom Zidane ay ñoom Deschamps temps ñu ngi commencé éclore ñoom la gëmoon jox leen affaire bi ñëwee 98 ñu jël ko professeur non ndax gëm nga Alain Giresse bon est-ce que question bi gëm Alain Giresse la wala bañ ko gëm non est-ce que gëm nga ko par rapport ak ñun li ñu soxla mooy dañ bëgg a jël coupe nag parce que xaw nañ ko laal en 2002 est-ce que du foofu mooy erreur bi Khalifa parce que tëb rek naan ñun dañu bëgg a jël coupe te yow fondement BAB yi nga xam ne moom nga war a teg pour war a mën a am équipe d'abord bu taxaw bu suude dans la durée rek leewu ko nga naan da ngay jël coupe yow kon jarul fay entraîneur sélectionneur 10 millions de francs bon xëy na sax loolu exigence football moderne la mais man sama problème du problème mu Giresse comme ni mu ko waxee problème bi dañ koy juger ci ay résultats parce que sénégalais yi nag dafa am feebar bu ñu am mooy gâchette facile mooy ku ñëw rek ñu bombarder maanaam duñ la déglu duñ la may temps sax nga liggéey comme Giresse dafa am contrat loo mënti wax contrat bi moom mënoo ko rompre parce que boo ko rompre ku le jour di ñuy topp yow mënoo am loo ko fayee comme dafa signé contrat bu leer am un carnet de route bu leer am ay objectifs yi leer ak fédération bi bu yeggee ci ay objectifs am atteindre leen xayrun bu ca atteindre ñu demoot ko mu jeex tàkk foofu laay waaw c'est affaire équipe nationale bi man dama Sénégal amuñu problème joueur match le 5 bi football ñaari yëf a ci ne tu fais courir le ballon ou bien tu cours derrière le ballon suñu bëggee gagner il faut que Giresse mais teg équipe boo xam ne day mën a dawal bal bi am possession bal bi mais man personnellement dama gis ne suñu autorité fédération c'est-à-dire waa fédération ak ñi nga xam ne am nañ baat ci football bi Sénégal bëgguñu Sénégal gagner parce que mënuma comprendre équipe olympique bu ñu amoon ñu jël équipe bi tas ko am équipe bi amul mook staffam du moins ba récemment boo xoolee progression bi ñu waroon def ba nekk ossature boo xam ñëppay xam ne Sénégal lii mooy équipe am ñu foyee ko ba gis ngeen match bi ñuy def match amical ak Colombie ñu ko suivre yëpp xool leen qualité de jeu bi joueurs yi footballé kon sa problème mooy équipe bi ñu am nii. yow yaakaar man équipe bi mais am na ay joueurs yu ñu jël aussi. man équipe bi yaakaaruma entraîneur bi
yaakaaruma qualité discours am bu mën a tax galvaniser booy pour que ñu mën a taxawaay boo xam ne Sénégal yëpp dinañ ko rafetlu yaakaaruma ko. très bien alors ça c'est du pessimisme d'abord. c'est du pessimisme noir. waaw man de avant boobu ji xam nga li ma wax mooy bëggoon wax mooy entraîneur Allemagne je crois je parle sous le contrôle de Papis. nee nañ def na fa 10 ans non. waaw Joachim Löw. 10 ans muy soog a gagné benn coupe. yow nag entraîneur boo xam ne un an nga koy may wala benn match amical lay perdre nga nañ ko teggi teg fa keneen. C'est exceptionnel aussi. C'est exceptionnel les pays du monde. Il n'y a que lui qui a fait autant de temps dans une sélection. Parce que les Allemands aussi boo xoolee bu baax. joxuñ ko temps mu toog oui mais Allemands yi c'est un peu différent quand même même boo xoolee en France ak yeneen kii Allemands yi généralement. ñoom dañuy am bàyyi bu gën a gudd. waaw généralement. mais Michel Hidalgo ñaata la def en France avec. oui yàgg na. Allemagne yi bokkuñ ak yeneen nation yi ci mbirum football Allemagne yi ñoom dañu planifier que ne 2014 bi dañuy jël coupe du monde. kon jubóo nga ak professeur. waaw dañu ko planifier donc waaw man bëgguma wax ci en particulier match le 5 bi kese. man je pense que le problème il est beaucoup plus global. parce que soo seetee équipe nationale. par exemple peut-être 80% des joueurs. yi nga xam ne dañu nekk équipe nationale bu ñu génnoon ci biti ma ànd ak ñoom dox bu ma rombee 100 personnes 99 nañ même Bouba Ndour na nga def kon du ñu xam moom mooy kan. parce que équipe boo seetaanee coupe du monde bi passé équipe nationale ça rime avec la nation avec l'engouement du peuple te dafa am benn travail boo xam ne je pense que au préalable pour que équipe mën a identifier wu ak dëkkam il faut que les acteurs les joueurs yi nga xam ne ñooy nekk ci terrain bi qu'on ñu mën ci retrouver wu ci ñoom il y a un décalage entre le Sénégal et les joueurs sénégalais équipe nationale bu Sénégal te loolu ça veut dire quoi non j'ai pas compris li ma bëgg a wax moom mooy que dañu amoon fii Sénégal déjà mosul gagné coupe d'Afrique il faut ngeen comprendre loolu ñun dañu foog ñun rek ñoo nekk Afrique moo tax may wax te travail ay dëkk yu ñu gën a mag rek ñoo fi nekk ndax ñu football ëpp ñu palmarès mais aujourd'hui boo jëlee par exemple benn équipe boo xam ne moo ñu fi indil satisfaction muy génération bi ñëpp xam c'est-à-dire que ñoom ñëpp kenn ku ci génn ci mbedd mi di nga xam diw mooy da ngay gis moment bi nga xam ne équipe nationale 2002 non du sax mais proximité bi parce que ñu leen peuple bi di galvaniser c'est-à-dire que pour man état d'esprit bu ñu résultat yi la woon. waaw non résultat yi la wax. et même les résultats sont l'aboutissement d'un processus. parce que gars yi bu ñu fàtte ne en 2000 déjà au Nigeria. comment il s'appelle Peter Schnittger. Peter avait fait ce travail de planification. waaw mais li ma bëgg a wax. pour revenir. Coupe d'Afrique bu mujjee bi kañ la woon bu ñu demoon. 2013. ñun bu ñu dem waaw bi ñu dem 2012. am nañ fa victoire. non léegi waaw mais équipe bi mais non am joueurs yu bëri nekk ci équipe bi ñu nga foon. moom laa lay wax ni on c'est pas que tey la ñu commencé. ça fait quelques années. li may wax moom mooy que ni on se retrouve pas si équipe bi. parce que il y a un travail de communication. boo xam ne dafa war a déjà suñu stade bi dañ ko suspendre pendant des années mais aujourd'hui dañuy xëy le 5 ñu tegal ñu ay joueurs yoo xam ne nga ne kii mooy football fan fële équipe nationale waaw mais équipe nationale bëri na ñu ci xamul mais équipe nationale dafay ànd ak contexte yi changé mais engouement ak il faut que ñu nekk ay Sénégalais un peu plus. Très bien. Le problème Papis dañu ñëw léegi si jeunesse ak lépp li mu kii mais man li ma bëggoon xam pour xool ñoom ñaar li ñu wax nan lañ def corrélation bi par exemple ku mel ni ñoom El Hadj Diouf Henri Camara ñoom gars yooyu yëpp nga xam ne ñoom ñoo fi siiwoon ñoo fi defoon jaloore ñooñu man dama jàpp ne dañ football nawetaan dañ juddoo si réew mi maa ngi fi am une fibre patriotique boo xamante ne nii uute naa man mii nga xamante ni maa ngi juddoo tugal xaar am 18 ans ñu loolu est-ce que loolu du indi également manque d'engouement bi nga xamante ni engagement bi quoi xaw naa ko parce que cas bi nga xam ne man am naa si cas bu exemple bu précis équipe bu la meilleure génération bi nii mais y avait Sylvain Ndiaye déggul sax olof en fait mais c'est vrai li kii di wax loolu doon affecter un peu le groupe parce que ossature bi mais xamuñu la ay El Hadj Diouf la je vais les citer parce que c'est important ay Daf ay Moussa Ndiaye ay Pape Malick ça veut dire que c'est des écoute Papis li ma bëgg laaj est-ce que El Hadj dama bëgg arbitrer un peu sur li ñuy wax base affective lay wax quoi ça veut dire que moo am benn confinement benn jaxasoo diggante public bi
ak joueurs yi c'est vrai que boo ko comparé ak suñu meilleure mooy génération bi ñu xam ak bii c'est vraiment yokk benn affaire moom mooy aujourd'hui ñi fi defoon indi woon satisfaction am na suñu boo xam ne ils sont plus jouetuñu ñu ngi fi c'est-à-dire que pour mën leen si mbir yi pare nañ la te ñooñu pour man source d'inspiration c'est des gens qui doivent être mais am na ci ñu bëri ci ñoom ñu nekk ci structure yi gis nga ay Ferdinand aussi ñooñu ñëpp bëri na ci ñoom léegi Thiam li ma lay laaj mooy par exemple tey jii ni nga xamee équipe nationale et cetera bu ñu jëloon ku mel ni El Hadj Diouf ak li mu def si jaloore si réew mi teg ko si banc bi booy di ko xool dinañ am tuuti fan bu ñu ko fan mu galvaniser leen wala ñu am tuuti kersa def yenn yoo xamante ne nii xëy na wala dama juum. xam nga kii lu mu wax keroog. parce que l'humain pour moi l'humain est important. le coach bi defoon ndam li dama yàggale juste benn phrase. coach bi defoon ndam li muy Bruno Metsu dafa daan wax ne moom il ne manage pas des dossards que des dossards il mettait l'aspect sur l'humain ay doomu aadama lañ. te moom je pense que loolu la xawoon a jël coupe bi. est-ce que loolu bu ko delloosee. Bruno Metsu c'était quelque chose d'exceptionnel. mais xam nga kii léegi si waxam. am na benn wax bu am solo bu mu wax. bu mu jël non entraîneur français bi remporté coupe Aimé Jacquet en 1998 mais Aimé Jacquet nit ñi lu ñuy fàtte mooy moo nekkoon entraîneur adjoint bu Gérard Houllier nekkee foofu. boo xoolee match boobu nga xam ne ñi éliminé woon France. ñëpp ñu koy fàttaliku contre Bulgarie France dafa doon wut benn match nul ci dëkkam. premier match mu football contre Israël gagné ko deuxième match sama football contre Bulgarie match nul la doon wut Bulgarie mu jëkk gagné. boo xoolee bu baax ñu français yu bëri ñu ngi naan Ginola moo yàq match bi. di nga am ay ñaari joueurs yu xarañ. waaye seen caractère. ak seen ni ñuy nekkee ci groupe. ni ñu ko gérer tu préfères nga dindi ko dafa mel ni rek lii Didier Deschamps def. ki nga xam ne dañu koy considérer c'est le meilleur joueur actuellement en France en compétition te mu ngi football ci club gën a xarañ ci Europe. mooy Nasri mu jëm non ci foofu laa jëm loolu laa la jéem expliquer c'est-à-dire yenn saa yi di nga am joueur bu baax. mais da ngay choisir esprit groupe bi. te kooku dafa am compétence waaye nga jël ko teg ko à côté. loolu day am deuxième chose c'est-à-dire que génération 2002 bi ak génération léegi bi xam nga lu tax man ma bëgg gars yi bañ a def ay dichotomie c'est-à-dire que performance yi di Bouba expliqué en 2002 moo tax ay biir nationaux yu bëri amuñu woon possibilité football France ñu bëgg ñëw su fekkente ne nag sénégalais dañuy toog di naan ñoom culturellement ils ne sont pas sénégalais day am problème tuuti. non mais j'ai pas dit ça. non je sais mais ça pose souvent un problème entre ñoom parce que ñoom sax dañ koy soo leen di interroger sax dañ koy wax ñu mel ni ay Moussa Sow dañu naan ñun on dit ñun ay tubaab la ñu leen jëlee France nag indi leen fii ñoo leen war a voilà loolu laay wax mais problème de communication soo xoolee bu baax ñoom si seen yëriñ ay ñoom Moussa Sow ay booy Mantes-la Jolie lañu du ma la si expliquer dara peut-être yaa ma si gën a xam ay ñoom booy ni juddoo Mantes-la Jolie bokkul ak booy bi nga xam ne mu ngi juddoo en banlieue française wala autre booy bu ñëwee fii non éducation bu baax la ñu am boo xoolee bu baax Papis il ne me laissera pas mentir généralement gis nga ñi gën a créer problème ci biiru maanaam ci wàllu kii bi lay wax est-ce que am na wala amul ils ont un fibre amul benn fibre en tout cas man mënu ma leen reprocher qu'il manque booba li muy wax du li mu c'est-à-dire du moom li muy expliquer nii booba li muy expliquer moo di ne bu ñu indee ay binationaux il y a un travail préalable à mener travail boobu moo di lan xamal leen d'abord suñu valeur traditionnelle et culturelle yi ñu am fii naka lañ koy transmettre professeur xam na lan mooy les techniques de gestion de la connaissance the knowledge management la fédération doit faire ce travail c'est ay sénégalais fii naka la ñuy coacher booy ba suñ valeur yooyu ñu épouser ko parce que naka lañ mën a yokkee jomi booy ci vestiaire yi te amuñu suñ yenn valeur yi juddoowuñ fi xamuñu de studio de musique ça veut pour te dire footballeur Sénégal c'est très important ce que je vous dis parce que ñun ñëpp ñoo ko dund mais Bouba c'est lui qui avait triomphé je pense non voilà footballeur Sénégal c'est lui qui avait footballeur Sénégal yi dugg nañ fii ñu teg leen ci micro xamuñu dara ci way c'était boo leen xaar mbay ma jàgg xam nga loolu lan la moom laa lay wax ni c'est-à-dire que équipe nationale dëkk moo koy revendiquer dëkk moo koy porter te mënuloo porter ay nit yoo xam ne xamoo leen te ce travail de communication et de familiarisation entre mais loolu lu koy favoriser mooy le talent et les résultats sur le terrain
loolu tant non mais tu sais l'exemple bu gën a patent mooy Algérie coupe du monde bi ñëpp mënuñu wax ne Algérie deful performance bu baax coupe du monde et pourtant 80% de la sélection algérienne est composée de binationaux. C'est pas ça le problème. C'est pas ça fondamentalement le problème. Est-ce que la question il faut que gars yi et puis il y a un travail qui est fait au préalable. xam nga ils sont confrontés à une ñaari culture la ñu confronté wu. yenn saa yi si biir suñu vestiaire yi man su ma duggee si vestiaire je suis un Sénégalais juddoo fi màggee fi boo ma indilee saafara boo ma nee naa sangu du ma ci am benn problème non dama lay expliquer rek. mais culturellement wala nga indil benn kii ñu ne ma il faut nga jam sa bopp benn puso. non je t'explique rek souvent ça peut arriver mais un gars qui est né en France. non alors man dama bëggoon si wàllu coaching bi parce que saa yu dafa wax benn affaire boo xamante ne dafay nekk date dans l'histoire de la communication sportive mooy quand Aimé Jacquet mu jël responsabilité di écarter Cantona xam nga lu muy renvoyé c'est que loolu dafa c'est même pas au Sénégal wala en France boo seetloo léegi sélectionneurs yi bu ñu génnee léegi y a moins de parole pour la presse muy France muy États-Unis muy partout muy commencé germer avec Aimé Jacquet récemment il a évoqué léegi ak Didier Deschamps quand il dit ak Nasri c'est il dit j'ai pas pris les meilleurs joueurs j'ai pris la meilleure équipe parce que individualisé wul affaire dafa jël une sélection en fonction d'un groupe boo xam ne mooy épouser ses valeurs et sa conviction en tant que joueur c'est très important donc boo xoolee moo tax ñu ne l'entraîneur c'est une convention maintenant l'entraîneur a toujours raison avant le match maintenant après le match damay jël exemple Thiam pour ñëwaat sur le cas de Nasri exactement Nasri la France bu ñuy dem ak tout ce qu'ils ont comme potentiel sur les objectifs dañoo wax ne ñun bu ñu yeggee deuxième tour on est déjà bien France ak li mu yor si potentiel joueur une fois ñu arrivé en quart de finale ils ont joué contre l'Allemagne daf leen mën dóor leen ils sont rentrés avec les honneurs si gi xool parce que loolu la seen doole toll mais déggoo fen ñu ne la France n'est pas allée plus loin parce que Nasri ñëwul loolu tamit c'est c'est explicable très bien accueilli non dafa am fu ko football daa ngay tàmbali da ngay wax man lii laa am comme doole fii laa bëgg a jëm léegi très bien léegi dama bëgg professeur dama bëgg nga wax ban message nga ba doon jox Gireste benn message ban lay doon message bi ma koy jox pare gu ma si on laisse finir message bu fekkoon am naa message bu ma koy jox mooy mu xam ne rek sénégalais yi am na yaakaar buñ teg ci football bi que au-delà du ballon qui court football am na benn rôle bu mu joué ci suñu société et que donc mu fexe ba en tout cas gars yi buñ janoog ñu buñ nee ci terrain bi ñu fàttale ko ne ñoom d'abord ay sénégalais lañ te dañ bëgg a jël coupe bi non dañ bàyyi jël coupe jël coupe professeur jël coupe moo ñu fi daa kii déjà mooy la France ba muy dem ak potentiel bi mu am yëpp dafa rek ma yeggee quart de finale mais yow mënoo gagné sax équipe ñaari tali bi ba pare nga naan coupe bi laa bëgg li ñuy liggéey Khalifa li ñu war a moytu mooy cette équipe là il faut pas que les gens fassent des illusions déjà pour dire que équipe bi war na mën jël coupe d'Afrique ba yooyu aussi il faut toujours s'attendre pas au pire mais que Sénégal ñu mën ko éliminer normalement aussi ñu joxe nañ le cas de la France tout à l'heure il ne faut pas que demain Sénégal ñu door ko lu ñu ne parce que jëluñu telle personne jëluñu telle personne c'est très intéressant c'est obligé d'avancer léegi dañuy jàll suñu dernière rubrique avant ñuy tàggoo la rubrique gis-gis Papis quand même ñu xool suñu kàddu yu njëkk ak lan la si waa jàkkaarloo bi xalaat eh bien très bien donc ma aussi c'est am na suñu rubrique gis-gis ak li nga xamante ni tënk nañ ko jàpp nañ ko ci ay doomu aadama ci ay kàddu yu fës ci actualité bi je pense que da nga xaw a am tuuti ay jafe-jafe mais ñu comprendre te xam ni problème mu machine la parfois dañu lay njuy parfois également mu baax loolu ngeen waxtaanee ce matin donc li ñuy def mooy di si jégalu ci rubrique boobu di gis-gis kon tey du ngeen ko mën a gis waaye bu soo si waram beneen àjjuma ñu ñëpp daa ngeen ñu gis ñu fanaan jàmm wasalaam